ayca mbokk yi asalaamaaleykum nuyuwaat leen rek jaajëfal leen di leen wax rek dalati leen ak jàmm ci seen émission actualité commenté ñu leen koy amal fii ci rajo Baol Média FM di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan di ñu topp ci Facebook bi waaye ñi ñuy topp ci suñu application sunu FM bi tamit ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi nekk si réew mi di leen wax rek dal leen ak jàmm ci seen émission bi nag wéetuma ci benn yoon ndax dama ciy ànd ak sama xarit sama doomu baay sama analyste bu mag bi nii ni moom gars yi yow la ñuy waxtaanee li ngay analyser amul fenn. kenn du yow mi indi affaire yaa ngi si jàpp. maa indi mais li ngay analyser. non gars yi ak li nga koy décortiquer. si ba dugal. non amul fenn. yaa ngi si jàpp. maa xam nga ne yaa man Cheikh Bara Ndiaye. ko kenn du yaa ko mën. baa li ngay yow laa faral. wax nga ci pelelroan. ba bàyyi la nga nuyoo ko. oui asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi bàyyi xel sunu rajo Baol Média FM mais aussi nga ñuy teewlu ci li nga xamante ni mooy sunu ay page Facebook YouTube ak feneen ñu ngi ciy bëggee ñëpp mais aussi di nuyu sunu kilifa diine yi nga xamante ni ñu ngi ci réew mi ñëpp di leen ñaanal jàmm aussi di ko sàkku ci ñoom ñëpp di ñaan réew mi jàmm waaye itam di ko ñaan ci diaspora bi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel saa su nekk seen actualité commenté ñi ci ànd ak sunu xarit sunu doom baay warxa tey loolu. waaw sëñ Fallou comme ni nga ko waxee rek actualité commenté nekk émission boo xam ne dañ leen di indil lépp luy actualité ci réew mi waaye tamit daal di koy analyser daal di koy décortiquer daal di koy commenté joxe suñu xalaat waaye yéen ñi nga xam ne yéen ñuy déglu wala ngeen di ñu seetaan tamit du ngeen ci wéet benn yoon dañ leen di tijjee téléphone bi yéen tamit ngeen daal di joxe seen xalaat ci li nga xam ne moom mooy xew fii ci réew mi tey nag suñu actualité dinañu wax ci ki nga xam ne moom moo di soxna Astou génnoon àdduna fële ca Louga médiation daal am na ci ba dafa mel ni mer ma nga xam ne nekkoon na ca ay borom këram wala ay waaye këram daal mer ma daal di ne kiif wala boog daal di nañuy jéggale bu ñu jógee ci loolu tamit benn marche de soutien à Cheikh Omar Diagne bu ñu organisé woon xawoon na am tuuti ay féewaloo xaw ma ni nga ko mën a expliquer fii la ñuy déparé ak fii ngeen di déparé loolu tamit dinañ ci wax bu ci kanamee tuuti suñ fàll waaye tamit saisie de médicaments faux médicaments yi nga xam ne mi ngi dugg ci réew mi lu tolloo ak 230 millions de francs CFA ci ay médicaments rek daal di nañu koy jàpp bu ñu jógee ci loolu tamit ak xale bi nga xam ne daal dinañ ko woon faat fële ca Bargny ñu doon wax naan viol la ba résultat autopsie yi génnee wax nañ ni que du benn yoon ak li nga xam ne moom moo di viol bu ñu jógee ci loolu tamit dañuy wëy rek ci accident yi nga xam ne mi ngi wëy di am gis nañ ko fi fële ca Fatick ñaari accident daal di fay rayoon ay nit ci en moins de 10 minutes waaye tamit fële ca Mbour ab accident bu métti daal dina fay am ba am ñu ca faatu dinañ ci ñëwaat bu ñu jógee ci loolu tamit lu toll ci 1,725 millions de francs CFA di xaalisu liquide ñu jàppoon ko ci benn malien ak benn sénégalais ñu ko doon rawale jàppe woon leen fële ca Kidira enquête boobu tamit ba mu aboutiré gis nañ ni que benn homme d'affaires moom xaalis boobule buñ jógee ci loolu tamit ki nga xam ne moom moo di Imam Ndaw moom tamit déclaré na candidat moom dafay battre campagne pour ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko loolu tamit xam naa rek dinañ ci ñëw ba laataa ñuy rek ñëw ci suñu revue de presse bu ko defee rek dañuy wax góor gi ci roq bi di technicien bu daal di ñuy yéegalal tuuti son rek en attendant ñuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy suñu aca Mouhamed comme dégg maa ngi lay juumee Mouhamed sax sama. da nga am Mouhamed wala nu demee. dañoo am benn njëgeen bu dëkk ci kër gi walaay Mouhamed Dieng maa ngi koy ziar bu baax di ko wax mu nuyul ma madame.
waaye moom ay classe la jógee nee na daf maa dépassé daal. yaa ngi seetal sa bopp de. ah damay def. en tout cas li ngeen di tey riis na de riis na sakkan na li ngeen di tey. mooy di tey waaw riis na de tey de suñu actualité moom comme niñ koy defee rek xam nga Baol Média moom. fii la dañ leen di gëstu lépp li ngeen di war daal leen koy indil tegal leen ko comme tey mooy dernier jour bi moom. dañu daal di résumé lépp rek. oui waaw teg ko daal di mën a li ci des ñu mën koo liggéey di denc ba lundi. waaw di rënk comme que saa su nekk gars yi dañuy xaar moom. comme li mag ñi naan rënk xam nga rënk. rënk waaw. lan mooy rënk yow. rënk mooy lu ñorul nga koy kii. ñu ngi koy xeete ngay denc ba mu ñor. voilà war xam man tamit je suis Bawol 100% sax. non nekk Bawol tax na nga xam rënk yow tamit. damaa yàgg. am na ñu xamul rënk de ñoom jama. non jama xale la. ñoom jama xamuñu yooyu noonu. acca bu ko defee rek dañuy rek tàbbi ci li nga xam ne moom moo di l'essentiel muy suñu actualité famille omarienne bi daal nañuy def ay jéego ngir jàmm mën a am ci diggante waa l'hôpital yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di famille bu Astou Sokhna ba sax ñoom ci kàddu yi borom këram wax nañu ne rek baal nañu leen waaye terewul dañu bëgg justice def liggéeyam naka nga jàngatee loolu. waaw jàmm moom la ñëpp di wut bu ñu ko mënee am. bu ñu sañoon ku nekk jàmm ngay am ci réew mi. waaye itam bu ñu sañoon ku wàcc yoon tamit yoon teg la ci tegaat la sa place. je pense que loolu moom ku nekk loolu la gis. te yëf yi tamit bi mu amee ñëpp jóg nañ taxaw ne yoon na def liggéeyam. ñoom famille bi tamit jóg taxaw ne duñu baale te amul ku mën di ñëw ba ñu baal la. kon bu ñu demee ba xëy tey baale. tamit dañ leen koy nangul waaye itam buñ di waye di loo nit ñi parce que des fois ay wax bu xasee jóg ba nit ñëpp jóg taxaw ku nekk di la xeexle ku nekk taxaw di marche pour di la xeexle pour yëf yi leer justice def liggéeyam ba pare nga rocceeku naan baale naa bu yàggee day doo xam lu muy nirool te suñu réew bi des fois loolu da ciy am boo gisee justice bi des fois muy def attention ci yu bari lu mel nii la ndax bu ñu jógee ba war a def seen liggéey tey yow mi nga xamante ni tey yow la ñuy défendre pour protéger la pour leeral sa yëf mu leer ñëpp taxaw bëgg mu leer ndax dafa war a leer yow nga toog ba ci yàgg ba rocceeku naan man maa kii ak jéggale na ak genre mais nag du tey justice def liggéeyam parce que justice xam na li nga xamante ni mooy yoon mais aussi xam na tamit li nga xamante ni moo ciy paaram ak li nga xamante ni famille bi ñoom moom lañ ci am peut-être famille bi tamit ñoom liñ ci am moom lañ baale mais justice moom kenn du ko baale loo parce que loolu bàyyi ko fi li ko fi bàyyi mooy képp koo xamante ni wàcc nga yoon mu wàccee la mu teg la ci yoon bi en tout cas daal war nañu di bàyyi yenn yi parce que du loo xamante ni day taaral liggéey. day taaral liggéey donte ni ka dem na ba pare nga baale ak nga ñàkk a baale mënatul delsi loolu ñun ñëpp xam nañ ko mais du tee tamit bu fekkee leeral nga bëgg bañ commencé ci dugg ñëpp naan na leer fexeel mu leer ba pare rek moo gën ko nga naan ay baale na ak genre yooyu bu yàggee day xaw a xorom de trop daal. day xaw a xorom mais bu ñu baalee nii bàyyi mu sedd. est-ce que du tax askan bi nga xam ne commencé woon nañ di ci ànd ci xeex bi di leen xeexle askan bi est-ce que duñu retiré wuwaat ñoom tamit ne comme ñoom baale nañu bàyyi mu sedd bu ko defee di doon xew day wéy di xew parce que barki démb boo njaay rek ci grève bi amaan na beneen femme boo xam ne mu ngi toll ci ñaar fukki at ñàkk bakkanam fële ca Louga ci lu mel noonu moom tamit parce que dafa dem fekk ñu grève taxawuñu ko ba mu mujjee ñàkk bakkanam sage-femme yi nga xam ne jàppoon nañu leen ñi ngi wax que ni comme famille bi baale nañ mën nañ leen a bàyyi est-ce que baale gi du gën a tax justice tamit reculer jàpp ne ñii kat baale nañ kon nañ bàyyi mu sedd. waaw dina ci am parce que tamit nit rek la mën a nekk ku am sa problème sénégalais yi booloo dikk di la xeexle pour yow nga li ngay naqarlu maanaam ñu faj ko une bonne fois pour toutes pour que tamit sénégalais yëpp tiré waale ci leçon pour ëllëg ñi nga xamante ni ñoo defoon ñaawteef yooyu ëllëg duñ ko defaat kon je pense que bu nit ñi taxawee di la xeexle nga toog ci yàgg jël say décision rucceeku dina am ñoo xamante ni dañ reculer mais dina am ñoo xamante ni aussi dañ continuer pourquoi ñuy continuer parce que xeexuñu ko ngir biñ ciy dugg xeexuñu ko ngir famille bi dañoo war a xeex pour am dëgg mais dañ koy xeex pour li nga xamante ni hôpital yi ñu ngi koy dund malade yi ñu ngi koy jànkonteel envers les médecins ñoom loolu la ñuy xeex léegi nag bu fekkee famille bi ñoom dañoo jéggale dina am ñu rocceeku wax naa ko mais ñiy rocceeku
par rapport ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom dinañ doxal ndax gëm nañ ne li injustice bi am ci hôpital yi dafa war a jeex dafa war a dàkk parce que boo xoolee wax nga ko léegi ni biñ grévé donc am na yeneen yoo xamante ni xewaat na fi ci diggante bi kon c'est-à-dire que affaire bi war na nekk loo xamante ni dañ ko war a régler profito ci parce que loo gis lu nekk day am jour boo xamante ni ci lañ war a mën a profito pour régler ko mu jeex ba dootu fi am du nekk loo xam ne dañ koy répété waat mais le fait que nag nit ñi di ko régler ñeneen di jaar ci suuf di jaar ñaan ay intervention di jéggalu ngay baale bu day xaw a compliqué parce que te loolu nag bëri na ci Sénégal de à chaque fois da ngay gis benn affaire bu ñu war a régler très bien voilà wala ña war a wax du ñu wax ba jéeye am ñu ëlbati ko di dox médiation très bien da cee bëri surtout yenn kilifa yi à chaque fois dañuy nangu ñu leen di utiliser ci loo xamante ni day lor seen askan te kilifa warul nangu tey ñu koy utiliser ci loo xamante ni day lor askanam ndax tey nit ki def benn bêtise ñu war koo régler yor jël mbir mi def ko métier def ko yëfam régler ko mu jeex taag te léeg-léeg day doon kilifa yoo xam ne bu ñu waxee loo mer loo ci mën a teg à chaque fois duñu gars yi sax di nga ne baale naa mais au fond de toi yow baale wu mais kilifa gi nga jox cër voilà parce que Sénégal dañoo am ay réalité yoo xamante ni tey kilifa bu ñaanee intervention ci yenn yi da ngay obligé bàyyi par force mais le fait que nag loolu di am kilifa yi aussi bala ñuy dugg ci mbir di ci ñaan ay intervention di jéggaloog yooyu dañoo war a jàngat mbir mi d'abord ban conséquence la mën a indi ëllëg buñ ko réglé wul tey suba lan la ñu mën a jural donc ñu xool loolu analyser ko interpréter ko ba pare doog di mën a jóg tey ji dem di ñaan kenn intervention naan ko ay jéggal ak genre yu ko xam à la fin doo mujj comprendre bu Sénégalais yi toog naan justice na def liggéeyam avec ça justice bu jëlee mbir ba koo def liggéeyam ñeneen di jaar suuf di jéggalu di baale léegi avec ça nan la justice defee liggéeyam tamit ba pare ñi nga xam ne ñoom ñooy def nag sudul noonu daf leen di may fit si parce que bu ëllëgee keneen bu koy def du xalaat ni lii mën na ma ci fekk mais day xalaat ni que buñ ko coowee ñaari fan ñetti fan après ñu jéggal mu jeex si parce que noonu la demee wax naa la ko léegi nii li ñu war a régler pour ñëpp tirer ci leçon pour ëllëg du ma ko def ñu war koo régler ñu ne nañ ko jéggal ëllëg keneen da koy def bu dikkaatee day jëli benn kilifa am fee rek indi ñu jéggalu mu jeex parce que réalité boobu di dox ci Sénégal réalité boobu noonu mooy fa war a jóg donte ni mënu fi ñàkk mais ñoom ñi ñuy jël di leen ñaanloo intervention ñuy dem di ñaan nit ki di jéggalu ñoom ñoo war di analyser di interpréter mbir mi ba pare doog di jóg di nangu voilà bu ñu déggee alerte bu ñu déggee waa kër docteur di naqarlu seeni condition de travail ñoom tamit ñu jóg wax ak état bi su boobaa su jéeyee amee suñu taxawee ne baal leen ñi yow mas mën a wax ni ñii kat ba mu mettee taxawoon nañ kon mën nañu wax lii mais parfois daal kenn du comprendre daal. yow mas nga dégg benn kilifa jóg tey di ñaan di wax ak état bi naan enseignant yi wala hôpital dañoo grève pourquoi pas état bi jóg rek mas nga ko dégg. mais à chaque fois boo gisee benn mbir jóg ñoom ñu dugg ci di ñoom même temps en même temps ñoom moment bi ñuy ñaan intervention ñu ngi yàqal seen bopp parce que loolu noonu ëllëg mën na leen a dal. te bu leen daloon tey. day xaw a compliqué donc nañuy analyser waat mbir mi di ko interpréter bu baax a baax doog di jël ay audience di dem di ñaan naan jéggal kook genre yooyu jéggal yooyu noonu tant que jógul ci réew mi naan jéggalal kii bàyyil kii tant que jógu fi injustice bi mënu fee jóg parce que ñiy def ñaawteef à chaque fois dañuy gëm ne buñ ci duggee tey suba ñu ñaanal leen intervention ñu bàyyi leen mu daal di jeex kon encore une fois ñoom nañu veiller bu baax a baax ci li nga xamante moom la askan bi soxla mais pas ñuy xool ñoom li nga xamante ni tey dañ leen koy defloo y a des gens yoo xamante ni dañ leen di ñaanloo dañ leen dem di leen utiliser ñuy dem di ñaan intervention ñu leen jox ay xaalis di leen neexal yenn kilifa yi si parce que loolu dafa am ci réew mi de léegi nag le fait que nit ki di am ay sëriñi boppam wala mu am ay kilifaay boppam yoo xamante ni tey ji heure bu leen soxlaa daf leen di dem di leen ñaanal intervention kii yow da ngaa jàpp ne état bi ñoo yónnee non du ma wax loolu mais la preuve la fois passée bi ñuy wax naan coowal Ousmane Sonko Adji Sarr bi muy door xam nga dégg fi ay rumeur ñu ne Sëñ Mountakha alerté woon na et pourtant bàyyiwuñu woon ñu dem ba mbir mi ëpp leen doole ñu dajale seen ay oustaz ñu ak seen ay kilifa ñu dajaloo di ñaan intervention di génn ci télé yi di ñaan intervention pourquoi parce que affaire bi exagéré na dépassé na leen léegi ñu utiliser ay kilifa teg leen ci plateau yi ñuy ñaan intervention nit ñi loolu nag bu yàggee tey jii nii ñi nga xamante ni mooy sama genre gi dañuy weddi kilifa yooyu noonu weddi gi ñu leen di weddi parce que ñoom responsable ni boo seetloo Sénégal léegi ngëm-ngëm gi ci sëriñ si sax dafa xaw a wàññeeku waaw parce que y a du ma ne sëriñ yëpp mais y a des sëriñ yoo xamante ni dañ leen a wékkoon ñu nekk responsable mais dañoo nekk ay irresponsable parce que irresponsable mënut a passé ñu lay utiliser ci xaalis parce que à chaque fois dañ leen utiliser ci xaalis utiliser boobu ñu leen di utiliser nag ñuy taxaw tey devant les écrans
temps di wax ak public bi naan leen ay nañ bàyyi mu sedd ak nañ def lii te au début bi coow li door yaa ngi woon fi sëñ Mountakha alerté na bàyyiwuñu grève yi am yaa ngi wax voilà yaa ngi toog voilà mais à chaque fois parce que des fois mbir day am ñu ne sëriñ ba yëgu ko waaye bu jiyee amee rek ba am benn boor boo xam ne arrangé wu leen dinañ def lu tout ba sëñ ba yëg ko xam nga nit ñi dañuy confondir sëriñ sëriñ ak kuñ naan sëriñ maam sëriñ ak kuñ naan sëriñ dañ koy confondir mais sëriñ bi war a yëg à chaque fois day yëg te day alerté mais bu alerté ñoom ñi nga xamante ni tey jii alerté na bu leen arrangé wul duñ ko def parce que ñun suñu njiit yi noonu la ñuy dundee ñoom lépp loo xamante ni tey sëriñ bi defloo na leen ko te xool seen programme arrangé wu leen duñ ko def mais buñu demee ba nga xamante ne ni jàq nañ ba jaaxle amatuñu benn solution duñ ñu mee delluwaat ci sëriñ ba naan ko ñaanal ñu parce que sëriñ ba xam amatu caaxaan parce que au début alerté woon nañu nit ñuy def mooy organiser seen ay sëriñ seen ay pas yoo xam dañuy sol seen yére dégg naa dañuy am ay seeni bëkk néegi bopp ci biir kër très bien léegi nag ñu dajale voilà léegi nag buñu dajalee ñooñu nag léegi ñoom ñu taxaw ci écran yi def seen ay conférence di wax ku nekk jël micro di wax joo xamante ni wax ju kenn gëmul la jeunesse bi gëmuñu la bu ko defee loolu moo waral tey ji jeunesse bi ñu bëri gëmatuñu maaraay yu ci bëree bëri parce que maaraay yi dañ leen a corrompre ba nirootuñu ay nit maanaam nit dafa war a nitee gëm boppam mais pas ñu wékk la jox yaakaar la am cër bu ñu la jox am fuñ la teg ba pare nga koy wàcce sa bopp ngir alalu àdduna loolu moom la ñu war a soppiwaat ci réew mi sinon Sénégal day gën di jaxasoo jeunesse bi di gën di jaxasoo parce que jeunesse bi day dem ba dootuñu am lu ñu gëm en tout cas doon na waa jeunesse bi day dem ba dootuñu am lu ñu gëm kon donc kilifa yi diine yi ku nekk xam ne ne Sénégal réewum jàmm la réewum teraanga la yàgg nañ ko wax mais kilifa diine yi tamit nañuy gën a bàyyi xel li nga xam ne moom moo di askan bi ñaanum intervention bi kenn bañu ko waaye ak fa ñu koy ñaanee am na loo xam ne bu amee yow maandul nga bàyyi leen nga bàyyi justice def liggéeyam jàngaluñu benn kilifa nu mu war a doxee nag ndax tuuti dañ ci loolu waaye dañuy wax suñuy xalaat rek en tant que citoyen pourtant ñi toog tey ñu ñaan leen intervention ñu baax leen ñoom ñooy toogaat ne justice daa war a def liggéeyam te ñoom bi justice waree def liggéey seen cas ñoom dañ na jéggal leen à chaque fois ñun dañuy dal ci contre justice ba pare dikkaat ànd di dooleel justice ba pare maanaam di ko xëccaat liggéey nga ko liggéeyal pare di ko nanguwaat ci loxom le fait que nag moom moo war a liggéey pare nga nanguwaat ko ci loxom ba pare bëgg mu liggéey day xaw a xorom réew teranga la réew boo xamante ni comme ni nga ko waxee Serigne Touba jaar na fi El Hadji Malick ak ñeneen ak ñeneen mais ba tey dañ fee bàyyi ñoo xamante ni tey ji heure boo leen gisee da nga leen jox worma mais dafa am ñoo xamante ni tey ji li ñuy woote ak li ñu dum dafa bokkul te réew bi xaalis moo ko yàq wax naa la ko fii keroog nit ñi dañoo jaamootul yàlla xaalis la ñuy jaamu xaalis bi ñu jaamu nag léegi bàyyi ñu ci Macky Sall ku nekk mën nañoo dem sax di dunguru Macky Sall te nekk ay kilifa nekk ay sëtit ñu baax mais dañuy dem di dunguru ay Macky Sall ak yoo xamante ni te alalu àdduna dong moo koy waral il faut que nag nit ñi sérieux tamit bu ñu fekkee dañoo bëgg nit ñi respecté leen en tout cas doy na waar trop li xew ci réew mi li ñuy wax rek ku ko bëgg a wax daal xam naa ni moom su yàggee nga nekk wax kat waaw non dafa doy waar de te dañuy nës-nësal li fi nekk loolu mooy problème bi loolu la nës-nësal bi dafa bëri masla bi dafa bëri boo gisee Sénégal réew yu bëri yàpp yu mel nii mooy tax ndax mbir lay am ñu war a toog seetaan bàyyi justice mu doxal lii ñu def ko dañ koy kar dañuy kar justice ba parfois ñi nga xam ne ñoom ñoo yore justice bi sax dañ ciy xaw a amaale déception ndax day mel ni ñoom seen liggéey dañ leen ciy xeeb wala dañ leen ciy wóoluwul wala nu mu demee noonu wala dañ ko foqati seen loxo daal di leen contrôle ndax justice Sénégal daanaka libre réew mi 70% amuñu confiance ci justice mais 70% yooyu tey jii ñooy demaat justice war a def liggéey ci seen ay cas ñoom ñuy demaat di jéggale bu ko defee justice day toog di la seetaan parce que yow yaa ci gën a metti la yow mi ci gën a metti la yaa xëy jéggale lan moo tax nga jéggale kenn xamu ko te ñëpp toppoon sa ginnaaw ñëpp di la génn ci terrain bi di masse naan na justice def liggéeyam yow nga xëy justice commencé def liggéeyam di commencé téye ay nit yow nga xëy ne jéggale na loolu mooy manque de respect nit ñi sax doy na waar de en tout cas xeex bi daal nañu ko xeex donte jéggale nañ nag waaye du tere dinañ ñaan justice moom mu def li nga xam ne moom moo di liggéeyam xëy na nag tànki jàmm yi dañ koo dox ngir coow li bañ a yegg foo xam ne sédduwuñu ko fa woon ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo di population coow li du yegg fenn coow li mënut a yegg fenn ñu def seen i bêtises justice jàpp leen tëj leen teg leen ci yoon foofu coow mënu faa egg loolu day jox leçon ñeneen ñi nga xamante ni diggante bi tax ci diggante xam nga coow lan moo ko yokk justice xëy téye loxoom ci biir bi
bàyyi leen ku nekk delluwaat ci li nga nekk ne baale nañ suba ñeneen def ko beneen hôpital def ko ginnaaw suba beneen hôpital def ko bu yàggee hôpital yëpp koy def te doo ko mën a régler ci jàppoon dañuy amaat très bien kon nan nga koy régler foofu la coow li gën a bëree pour nag coow li dakk mbirum hôpital ku nekk di génn di joxe sa xalaat naan lii laa fa jànkonteel pour loolu dakk nag il faut que ñuy bàyyi justice di def liggéeyam mais pas ay pas jóge fee naan jéggal koog baal koog yooyu moo fi war a arrêté tant que arrêté wul nag réew mii nii justice mënut a doxal liggéeyam normal parce que bëri na fi de fii da nga fay gis ku taalibeem def faux pas def trafiqué faux bien ñu jàpp ko tëj sëriñ ba dem ne ko génne leen ko ñu génne ko loolu doxal na réew da ngay bàyyi nit ñi ñu def seen liggéey ñu ku nekk dafa am lu la war tey jii kilifa diine tey jii Sëñ Muntaxa tey jii li mu war lool ala kuli aali boo demee da nga koy jox mais justice bi tey li mu war lool dañ ko kaa war a jox ba mu mat sëkk mais pas ñuy toog naan justice dafa war a def liggéeyam te justice buy def liggéeyam tey ci yow bu daloon ci yow tey nga dem ñaan intervention ñu bàyyi ko te suba nga naan justice daa war def liggéeyam léegi da ngaa bëgg mu koy def ci ñeneen ñi bañ kaa def ci yow mais loolu la de ñaanum intervention bi moom xaw naa doy waar parce que des fois dafay mel ni dafay xaw a féete boor donte bañuñu ko sax mais dafa am ñoo xam ne daf leen di xaw a frustré ndax affaire bi day mel ni lu gën a nuroo lu féete boor ñàkkal fayda di ñu la sax télé yi tey ku ci def émission naan justice na def liggéeyam maa ngi ñaan justice def liggéeyam léegi nga xëy yow en tant que personne nga xëy gis ña nga doon kaasal naan na justice def liggéeyam baale nañ kon ñoom bu ñu sañoon justice baale ñoom tamit. doy na waar daal voilà. en tout cas bu ñu jógee ci loolu dañuy ñëw rek desandi ci kaawu ki nga xam ne moom moo di Cheikh Omar Diagne ku nekk xam na ne fan yi Cheikh Omar Diagne occupé na actualité bi bokk na ci ñi nga xam ne ñoo occupé actualité bi fii ci réewum Sénégal. ba tax sax ñu doon organiser benn marche boo xam ne pour soutenir Cheikh Omar Diagne la waaye ci loolu nag marche bi ni ko tey ji 9h ba 14h la ñu ko fixé waaye li waral coow li mooy préfet bu Dakar rek dafa leen a fixé fa ñu war a jaar fu uute ak ñoom fa ñu jàpp ne moom la ñuy jaar ba tax sax loolu moom gën a yokk li nga xam ne moom moo di coow li te nee nañ bu ñu leen autorisé dañuy marche bu ñu leen autorisé wul dañuy marche ñoom nag point yi ñu fixé woon mooy dañu ne woon dañuy déparé rond point bu université Cheikh Anta Diop la ñuy déparé ba buntu maison d'arrêt bu Rebeuss ci loolu nag ci la leen préfet ne leen nañu déparé place de la nation jeexalee fi nga xam ne moom moo di rond point bu RTS loolu nag moo cooke coow bi parce que ñu bëri ñu ngi xalaat ne dañuy bañ ñu jege UCAD étudiants yi nekk foofu jàppale leen wala ñuy ànd ci marche bi muy gën a xumba yooyu noonu daal. xam nga foofu ñoom ñaar ñëpp ku nekk daa am dëgg muy préfet bi ak ñi nga xam ne dañoo war a marche parce que tey jii ku nekk dafa am droit am lu la naqari nga génn manifesté wu. wan ne lii daf la metti loolu ku nekk am na droit boobu mais aussi préfet tamit am na droit tey jii nit ki ñëw di ne damay marche. mu ne ko fii ak fii laa bëgg a jaar mu ne ko foofu doo fa mën a jaar mais fii ak fii ngay jaar loolu préfet da ci am droit mais droit bi mu ci am mooy que moom xam na ne fii nga war a jaar parce que moom li tax mu wax ko moom xam na ko léegi foofu mu la jaarloo foofu noonu tamit moo fay def sécurité bu mat sëkk boo xamante ni tey mën nga manifester parce que dara du xew mais le fait que nag yow mi nga xamante ni da nga ñëw di demander pour def sa manifestation ñu organiser la fee ngay jaar foofu nga war a jaar mais pas nga dikk di impose sa bopp ne fii laa jaar parce que autorisation ngay ñaan ndax réew dafa am ay réalité tamit nag ku nekk dafa am loo moom li nga xamante ni préfet bi moom nag dañ ko war a jox comme si ni leen préfet bi joxe li ñu moom parce que tey préfet bu dikkoon ne fii kenn marche bi bu boobaa moom moo nekk ci toor bi mais daf autorisé na leen mais daf na leen fii ngeen war a jaar fii ngeen di jaar léegi nag le fait que mu ne leen fii ngeen war a jaar foofu la ñu war a jaar parce que buñ jaaree feneen pourtant violation mën na fa am bu boobaa kan mooy nekk responsable ñoom ñi ñu jaarloo fii ñu bañ ñoom bu ñu jaaree UCAD est-ce que mënuñu tamit perturber étudiants yi nga xam ne ña ngay def waaw très bien léegi nag le fait que ñu jaarloo leen foofu la ñu war a dem jaar parce que nag nit ki buy xeex dëgg nga ne yow dëgg ngay xeex da ngay tegu ci dëgg ba pare waaw dëgg ngay xeex ki ñu tëj moom moo tax ngay manifesté wu pourquoi ñu tëj ko loolu moo tax ngay manifesté wu di sàkku libération léegi nag libération boobu ngay sàkku ba pare yow ñu teg la ci yoon yi nga bañ léegi yow mi xeex dëgg ba pare wàcc dëgg léegi loolu lan lañ niro dinañu jaar fi ñu leen jaarloo bu ko defee nag nga xamante ni ñoom ñu ngi seen ay kii logique le fait que nag ñu dem di jaare feneen violation bu fa am responsable ñoom lay dekk te bu boobaa bu yoon dalaatee seen kaw day nekkaat loo xamante ni day indiwaat coow te fekk ñoom ñoo nekk toor
il faut que tamit ku nekk respecter sa bopp parce que tamit Sénégal la ñu nekk réew boo xamante ni tamit dafa am ay loi ak ay règlement yoo xamante ni ku nekk da ci am sa cër boo war a doxal cër boobu noonu na ko ku nekk respecter tamit ne signifie pas que dañoo yor réew boo njiit yoo xamante ni nu leen neexee la ñu salfaañe ak yelleefu doomu aadama ne signifie pas que loolu moo tax man tam damay salfaañe déedéet yow ki nga xam ne mu ngi wàcc yoon bi à chaque fois yow bul wàcc yoon bi fexeel toujours nga koy recadrer di ko teg ci yoon bi pour que heure booy dénoncer dañ lay mën a déglu mais mënoo di dénoncer injustice di wax ci loo xamante ni à chaque fois dañuy xam ne lii mooy réalité ba pare yow boo génnee di manifester wu def loo xamante ni méngoot ak yoon. du yoon de. c'est compliqué tamit. en tout cas doy na waar xëy na marche ngir ñu génnee kaso ki nga xam ne moom moo di Cheikh Omar Diagne kenn bañ ko waaye comme ni nga ko waxee rek comme préfet nee na leen ñu jaar fii ñu jaar foofu. moom mooy li nga xam ne moom moo gën. waaye tamit est-ce que ñoom tamit fa leen préfet jaarloo est-ce que arrangé na leen parce que ñoom li ñu jàpp mooy bu ñu déparé rond-point UCAD daa teere ji fi nga xam ne moom mooy Rebeuss Cheikh Omar Diagne Rebeuss la nekk xëy na loolu li mu nekk Rebeuss loolu moo tax ñoom ñu viser point boobu mais suñu déparé place de la nation jeexalee fi nga xam ne moom moo di RTS te ku nekk xam na ni fii ci Sénégal à chaque fois dañuy pointer doigt suñu télévision nationale que ni yenn marche yi duñu ko génne est-ce que xalaatuñu ne suñu teeralee rond-point bu RTS lañ bëgg dinañ ko am est-ce que. waaw xam nga foofu tamit waaw Sénégal moom li ñuy génne yenn kii moom bariwul mais aussi ñoom ñi nga xamante ni tey jii ñoo génn dem di ko xeexi seen ay objectif mooy tey ji li ñuy joytu mu faju mu fajoo ji buntu Rebeuss ak mu fajoo buntu RTS loolu mën na fajoo fu nekk mais l'essentiel gëm-gëm bi mooy lu ci mën di am nañ ko teg ci logique bi maanaam logique bi mooy lan mooy fii lañ leen jaarloo mënu leen a jaar fii nañ jaar foofu parce que tey ji looy xeex ci réalité looy xeex teg ko ci dëgg rek mën nga ci am ndam mais looy xeex teg ko ci jaay doole wala naafeq mën nga ko ñàkk tamit mais logique bi dëgg mooy danañ ci am ndam wala duñ ci am ndam buñ jaaree fee foofu mën nañ faa amee ndam buñ jaaree fi mën nañ faa amee ndam yooyu yëpp du logique bi mooy que ñun dañuy manifester wu lan la ñuy manifester wu parce que manifester wu buñ taxawoon buntu place de la nation sax maanaam defee ko fa sax def li ñuy def pare ku nekk ñibbi sax amul benn problème mën nañ ci am résultat parce que internet bi mu fi loo def léegi mu jàll fu nekk maanaam loo def mu jàll parce que la fois ba dama ko wax de dama naan maanaam génn ci mbedd mi di manifester wu te ki ngay génneel di manifester wu maanaam du la bàyyi xel parce que des fois nee na day jàpp ne maanaam ku génn di manifester day jàpp nit ku takk yére mosom bu xonk rek kon ça veut dire que kooku respecté wu la respecté goo xamante ni respecté wu la léegi comme que respecté wu la nag yow respecté wu la wala moom dafa gëmul lool rek non daf façon bi ñu koy defee non daf la respect façon bi ñu koy defee manque de respect mënul passé mag yi jëm am lu leen metti ñu takk seen ay morceau yu xonk waaw mooy manque de respect gi léegi nag takk seen ay morceau yu xonk génn ci terrain bi di marche di wax li leen naqari yow nga ne doo gis loolu xam nga loolu manque de respect la te nga jiite leen te ñooñu am lu leen naqari ñu génn léegi nag le fait que du leen gis te am na lu ko naqari ku nekk xam na ne fi mu toll nii njiitu réew mi internet bi lu ko naqari la moom li fi nit ñi wax lu ko naqari la moom lu mu gàtt waaw très bien lu ko naqari mu ngi ciy jot moom waaw parce que xam na ne metti na ko ndax naan toog sa ruq di kàcc di saadi loolu dafa yomb voilà comme que loolu dérangé na ko nag gars yi nañu ut beneen stratégie sax bu dul takk morceau bu xonq léegi man loolu laay conseil gars yi bu dul takk morceau boobu nañuy kàcc muy gis xol bi nañu l'essentiel nañuy kàcc rek non saaga yi moom amul problème l'essentiel booy saaga na nga saaga ki nga war a saaga rek mu jeex waaw comme que mënta ñàkk réew mi réalité boobu lañu yor fi mu toll kilifa yi ñooy toog di Assemblée nationale dafa dégg saaga ñen ñoo bay saaga mas ngaa gis Assemblée nationale mas nga faa gis benn opposant di fa saaga maam ñi fa nekk ne man maay nu ñu ko waxee maay kii maay député Macky Sall wala maay député kii parti au pouvoir ki ngay dégg mu koy wax voilà ki koy wax ñooy saaga en généralement léegi nag comme que ñoo ñu ngi saaga te saaga yi foofu la sosoo te ñoom ñoo war a joxe un bon exemple parce que ñoo jiite réew mi kii jiite réew moo war a joxe un bon exemple léegi bu fekkee ci ñoom la affaire bi soxi ko léegi le fait que nag jeunesse bi nekk ci internet bi war a génn ci terrain bi di wax xam nga génn ci terrain bi ak toog di saaga lu gën a métti voilà léegi yaa ngi génn magum jëmm na génn ci terrain bi kërti ba sonn mu ne gisul loolu taxawal ci internet bi yow dénoncer la métti nga dénoncer la métti bu waa dina ko gis mais pas léegi ñuy
est-ce que du déconnecté. non Macky mu ngi gis affaire yi de. da koo métti sax chaque fois day naqaru loolu yow ay discours yi Macky chaque jour mu ngi naqaru liy xew ci internet ndax xam na ne kàcc jaa ngi koy déranger kàcc jaa ngi koy dal de le fait que nag kàcc di dal Macky léegi gars yi nañ jël kàcc jooju noonu mais pas léegi ñu naan la jaaral ni ngay jaar ni ay violation di fa am ñu naan yéen a violé ordre public bi ak genre yooyu di la jàpp di tëj yooyu moo fi mën a ñaan léegi gars yi daal nañ jël affaire bi au sérieux xeex ko te sax c'est le moment nag Cheikh Omar Diagne ñu bàyyi ko nag parce que dafa nekk nit koo xamante ni deful leen loo xamante ni tey war nañ ko ci mën a téye li ñu ko jàppee ay kilifa def nañ ci lu ko gën a garaaw te kenn jàpp leen ba ci suñu papa ji xam na ci kanam tuuti dinañ ci ñëw ndax defaat na vidéo la muy wax mu mel ni daal moom da koy dëggal ak maanaam am naa xaalis ak moom nee na kenn jox ko xaalis ak yooyu noonu waaye même suñu ko joxul xaalis am na wax yoo xam ne moom li mu def diffamation la maanaam état wu Sénégal du ma taay di ko wax fu ma toog sax danaa ko wax maanaam li ñu bëgg jàppale réew mi moo yomb boo àndeek man jàmm ngay am boo ànd ak man boo waxee kee daa ñaaw maam ko ànd ci man nga ne ko daa ñaaw sax moo porté plainte mu tëj maam da nga koo difaame mu jeex taag léegi nag le fait que ñu jël benn Cheikh Omar Diagne boo xamante nii nit la ku am dayo ci réew mi parce que jàmbaar la trop ci réew mi muy xeex lu ñu ko mënti wax rek nit ku dëggu la moom parce que assumer ay responsabilités am la lu ma wax da koy dëgg googu mu dëggu nag moo leen déranger état yi bëggul nga dëggu de te àndoog moom de sa dëggu da ngay ànd ak moom mais boo dëgguwul boo àndit ak moom am nga jafe-jafe boo ànd ak moom kay nekkalum naafeq mais boo àndeek moom nga dëggoog loo def baax na waaw mais kantaa ngay opposé état bi ba pare nekk nit ku dëggu di dénoncer lépp dañ lay parparloo nuñ ko waxee tartarloo jàpp la denc la ci kaso bi bu la fa dencee duñ la contrôler sax gars yi fii gën di manifester ñu commencé di weer mais réew mi tollatut foo xamante ni da ngay jël nit muy dénoncer injustice nga jël ko di ko denc ci kaso bi loolu ñun ñoo war a jóg di xeex loolu noonu parce que fi mu toll nii nit ñu ngi manifester wu nit ñi di noppi wax naa ko léegi kilifa diine ñu ngi noppi fi mu toll nii ndax ñu ngi gis ñuy manifester wu kenn waxul tey jii bu jógoon di taali pënu réew mi tàkk ñu organiser association ànd ñaan ndimbal ñoom ñu ñëw naan waaw ñu ñëw jéggalu bàyyi leen dal leen nit ñi dem toog ñoom loolu la gisante kilifa diine yi loolu nag jeex na fi ñëw na Touba barki démb dem na Arabie Saoudite tase fa ak Cheikh Mohamed Mahi Niass demagul ma mi ngi kii de demagul ma foofu lañ gisee bu demee Màkka nag na soppi jikkoom jikko ji mu yor moo neexul sénégalais yi Macky léegi moom comme nga xam ne ne jikkoom jooju xam na ko sax Macky xam na ne jikkoom neexul sénégalais parce que ni muy doxee nii neexul sénégalais le fait que nag moom mu ànd ak benn yenn délinquant yoo xamante ni ñoom jàpp nañu lu Macky def gongo plateau yi la ñu toog di wax ni lu neex kenn du leen tëj léegi benn Cheikh Omar Diagne voilà benn Cheikh Omar Diagne taxaw ci toog ci plateau di wax li muy wax ñu xëy porté ko peut-être jàpp ko tëj kenn waxul suba jeunesse bi génn di taali pono di yëngal ñu génn naan dal leen ba kañ ginnaaw suba ñu defaat ko keneen bu ko defee nag moom muy jàpp yu tëj rek mais réew mi mooy doxee noonu de nit ñi intervention xam nga des fois da nga naan nit jaay na ngorom sax mais des fois da nga naan kii nii mais bu demul dañ koy tëj ci kii bi te am na tëj yoo xamante ni xanaa xam mooy à vie imaginer benn mag bu am 50 ans nga tëj ko ay 10 ans ay 10 ans ay 15 ans day mati jar le fait que nag ñu nar laa def loolu le fait que nag ñu nar laa def loolu da nga naan xaaral ma leen ci moom rek yàlla dina ma comprendre nooy def leneen loolu nag moo fi war a dakk ay noggutu yi muy noggutu nii yàlla dina ma comprendre barki yàlla noggutu bi muy noggutu nii jeunesse bi nag ñoo ci war a jóg waaw jeunesse bi ñoo ci war a jóg mais pas kilifa diine yi di alerter jeunesse bi rek te duñ wax ak Macky Sall nañ bàyyi loolu buñ jógee jeunesse bi bu jógee di wax ñu dal ci jeunesse bi te duñ dal ci Macky Sall rarement ngay dégg benn kilifa diine buy wax état bi defal li yoon waaw loolu moom remarque bu ñu def la waaw léegi nag buñ recadré wul Macky Sall ba pare bëgg a recadrer jeunesse bi nañuy bañ parce que réew bi jeunesse bi ñoo ko war a defar avenir u réew bi jeunesse bi ñoo ko yore bu ñu nangu benn nit di ñu téye dañu noot dañu xañ suñu àq ak suñu yelleef fu ñu fëgg mu ne du foofu ba pare te joxuñu xëy joxuñu lekk joxuñu am njàng mu baax loolu dafa war a dakk waaw xam nga lu war a dakk la de en tout cas daal dund gi baaxul gars yi lekkuñu normal gars yi fajuñu normal gars yi njàng mi normal en tout cas ñu ñuy jàngal ku nekk waroon ñoo jàngal suñ kilifa yi suñ jàmbaar yi fi jaar ñu xam réew mi nu ñu koy doxee defuñu yooyu yëpp nañ jël lépp rek ñu teg ko ci yoon bu ñu jógee ci loolu
dañuy ñëw ca suñu papa ja ca 2STV. damay bëggee moom Marie Ndeye Assou Diop waaw maa ngi koy bëggee di ko ziar. Marie wala ta femme. moom waaw moom non non moom Marie moom waaw man lu may wax nii. waaw moom Marie yow sama jabar la. sa femme la. waaw ma femme la ñuy wax wala moom Marie. ma femme la ñuy wax. ba gars duñu ma jiiñ kii bi. jigéen la de. wóorul de. sama jabar waaw ma femme. leeralal tur bi ba xam ne jigéen la rek. Ndeye Assou Diop ma femme. voilà macha allah merci beaucoup. analyste Baol Média bi. non non waaw gars yi dañ cee gaaw de. léegi boo juwee nii gars yi lay yóbbu fu sori gis fii non. Alxa Sénégal neexul de. dañ ciy dagg tuuti de. daal di koy kii Ndeye Assou Diop. ñoom Moustapha Gningue dañ ciy dagg tuuti rek daal di koy def. ma femme. Ndeye Assou ñu ngi koy siyaar bu baax kon kooku sama chéri la kon. waaw sama chéri la Ndeye Assou maa ngi lay am nañu seen xol yi bon xam naa ne. li may wax nii Sénégal ak a doyoo. am nañu seen xol yu benn mais ñun moom dañuy béggee moom. waaw en tout cas daal yow war xaa yow moom réew mi war nañu laa delloo njukkal te ay cas yu garaaw nga yéen. non yow di ngay décortiquer cas yi man moom baax na en tout cas man loolu moo ma def cas quoi. man moom xanaa kenn du ma jël see fii moom bu ñu jël kee yow lañu njëkk a jël yow mi indi cas yi. nii kenn du la jël si maa ngi nii jigéen ju mën góor. waaw kay loolu baax la jigéen ju mën góor. waaw sa lingeer a ngi nii. voilà ku lay jël si man la yóbbu ba pare soog laa yóbbu. war nañoo wut ay gardien nag yu baax yu am doole. yu lekk ayca Ndeye Assou Ndiaye Diop nee na moom macha allah am na solo Ndeye Assou ñu ngi lay ziar bu baax bu ñu jógee ci loolu dañuy ñëw ci suñu papa ji ci 2STV mu waxoon fi wax jooju ci loolu nag am na ku ko woowoon woote woon téléphone ci émission di ko dal ginnaaw loolu tamit moom tamit am na nu mu tuddati liñ ko doon wax que ni dañ koo fay xaalis wala kii moom tamit dugg na ci ay leeral muy ñaari vidéo li ñuy def rek mooy njëkk a xool bi nga xam ne moom la ko sëñ boobu sant Diop doon woo. waaw salaam moom wax na ay wax yu am solo. sëñ boobu Diop ndax nee na daal mag ñi. magay defar réew de moom. waaw nee na mag mooy defar réew. mooy yàq réew mag ñi ñoo war a yaru ba pare. xale yi daal di kii maanaam daal comportement yenn mag yi mooy tax xale yi di comporté woo nee na. ni ci ko waxee réew moom. ma nga koy defar mais réew mu Sénégal mi mag ñi ñoo ko yàq. nañ dem déglu ko baax. nañ dem déglu ko te jox su paree nga dugg. waaleykum salaam sëriñ bi noo tudd ak foo ne woowee. man Ababacar Sadikh Diop laa tudd Joote Italie. Ababacar Sadikh Diop. waaw ñu ngi lay ziar bu wér Papa. Diop a juba bisimilah. waaw ñu ngi rafetlu émission bi. di jam mbégte di jam contentement. waaw di la suivre nag bu baax am estime ci yow. waaye nag fan yëpp dañ lay déglu ngay wax lu am solo. ndax kër moom bu baaxee mag ñi jiitu ñoo baax. ñoo baax dëgg la. waaw ndax mag ñi buñ bonee xale yi faaw ñu bon. loolu de moom dëgg la. waaw ndax Olof Njaay dafa ne. naar mu ndaw lu mu def rek ci naar mu mag ba la ko gisee. nga ko gisee. waaw. loolu de dëgg la moom. léegi réew mi nag ñoo toll foo xamante ne papa. yéen ñiy toog di wax ci télé yi il faut ngeen wax ngeen wan mag ñi ne ñoom ñoo war a xaalal xale yi yoon bu baax. Olof Njaay dafa ne. ñeey bu dee xaal yoon doom yaa tax. waaw dëgg la. waaye nag bu ñu demee ba léegi nekk ci réew moo xamante ni. mag ñi dañuy iñaane xale yi noonu bu baax. moo tax xale yi di wëlbatiku di frustré wu. loolu baax jàkkaarloog mag ñi. loolu baaxul. te mag ñi bu ñu nekkee ci réew. di toog ci télé yi. di wax lu dul dëgg. di sos. di inventé. di tolal benn doomu aadama ngir leen rek mooy intérêt bopp. kon réew moomu fa mu jëm baaxul xale yi duñ ko seetaan. dëgg la. ndax damaa jàpp. kooku dafa dem waaw kay. li wax nag daba dëgg la de. gis nga mag ñu baax. mag ñu baax moom mooy tax nga am gone yu baax. waaye mag ñu mel ni man moom wax dëgg yàlla boo ci bari le di nga bari gone yu yàqu. waaw parce que jaguñu waaw. waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam sëriñ bi noo tudd ak foo ne. suñu papa sëñ Ngol Ngol ma
fële ca 2STV kon dégg nga waa ji lu mu wax nee na daal mag mooy defar réew moom tamit nee na mag mu mel ni man xaw ma dafa joxe exemple ci boppam xaw ma dafa jàpp ni wax ji moo ko moom. waaw moom wax ci sax nag waaw wax ji moom sax xam na ne moo ko moom parce que dañoo nekk ci réew boo xamante ni réew bu jaxasoo. mag ñoo war a toogaat recadrer xale yi pour que xale yi ku nekk xam fi nga war a teg sa tànk mais aussi ku nekk xam li nga war a wax mais bu ñu demee ba àdduna bi maanaam nit ñi xoolatuñu lu ñu war a wax ak lu ñu war a def l'essentiel naa ko wax après ça m'en fout bu ñu demee ba mag ñi di dunde noonu day nekk lu xorom parce que fan yi nii semaine bi ñu génn nii wala suma jiwul bi ñu nekk nii boo xoolee tey audio yi fi génn ak vidéo yi fi génn ay mag lañ yoo xamante ni dañ koo def ci sama fu laa ko defee maam dama ko def lijjantiwuma liy des après maanaam ñiy wax bàyyiwuma leen xel loolu moo fi am te kii nii dafa nekk taal ngol-ngol dafa nekk nit koo xamante ni man maîtriser mu sax turam mais damay seetaan émission lu bëree bëri parce que da ciy waxtaan yu am solo léegi nag bu la nit ñi joxee bopp di la teewlu di la bàyyi xel ngay wax askan bi di jariñu ci li ngay wax da nga war rek di segg say wax mais aussi di xalaat li nga war a wax avant ngay wax parce que wax dafa garaaw heure bu génnee rek génn surtout ngay waxee ci média surtout ngay waxee foo xamante ni ñu ngi lay bàyyi xel loo wax benn mot boo wax rek partagé nañ mu jàll kon bala ngay wax war nga xoolaat bu baax a baax li ngay wax mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci benn maanaam mën nañ ne kër la ko jëmale ci kër la ko jëmale parce que kër yi bëri na fi mais mu jëmale ko ci kër gam ko jëmale tamit amul contrôle dëgg-dëgg tey ji boo ko tegaloon caméra mënul waat ne en réalité loolu mooy li am parce que amu ci contrôle très bien da koo foog rek mais je pense que tey boo nekkee ci média di wax foog naa yaakaar naa war la dugal ci yenn risques yoo xamante ne mën na taal réew. wala ngay wax bay tudd. très bien wala ngay wax bay cité di joxe di adhéré wax ji naan kii moom wax ji may wax te mu leer ne wax jooju ngay wax amoo ci benn preuve léegi nga wax ko ba pare ñi nga ko waxal am nañ droit génn recadrer la maanaam corriger la xamal la ne yow kilifa nga waaye kilifa gu juum nga parce que am na ñooñu mën na koo jàppe dafa juum ndax. damay faral di wax voilà damay faral di wax ku am habitude di wax ay réalité la voilà xëy na stratégie bi nit yi di wax que ni noonu la parti au pouvoir bi di doxalee xëy na moom dafa comprendre loolu très bien ñuy jël photo Ousmane Sonko wala jël photo benn sëriñ ne foofu laa bokk ba pare di ëlbatiku di saaga xam nga boo nekkee xëy na dafa comprendre loolu mooy li ma la wax léegi nii boo nekkee ci télé di wax nit ñi di la bàyyi xel bul waxee foog naa ak yaakaar naa déedéet loolu bul ko waxee parce que nit ñi lay bàyyi xel moo tax voilà léegi nag moom le fait que moom tey mu jël loolu adhéré ko ci benn kër ci kër yi bëri nañ mu jël benn kër rek kii ko wax ko ci loo xamante ni mënu ci joxe benn exemple benn preuve buy wane ne li mu wax ni ay réalité la parce que tey internet boo duggee mën nga gis nit def jël page Facebook am bind ci Ousmane Sonko mu sell mi lan moo la leer ne Ousmane Sonko la àndal lan moo la wóor ne moom ab bokkul APR lan moo la wóor ne bokkul PDS ak feneen léegi tey kooku noonu tey bu fekkee dafa saaga nga jël wax jooju moomale ko Ousmane Sonko pourquoi parce que gis nga affiche bu bind ci Ousmane Sonko wala gis nga ko mu def profil Ousmane Sonko kon yaa ngi juum wala yaa ngi wax loo xamante ni leerul kon en tant que kilifa parce que man bu ma ko waxoon sax peut-être mën na bañ a garaaw parce que jeune la mais en tant que kilifa bu nit ñi di bàyyi xel nga nekk responsable tamit même boo nekkul responsable ci télé bi nekk nga responsable sa biir kër parce que boo taalee télé gis mag di wax rek da ngay bëgg a toog ndax da ngay xam ne kii la muy wax fu mu ko teg la kii yàgg naa dund xam na lu bëri ci àdduna mën na laa yee voilà mën na laa teg ci yoon loolu ngay jàpp voilà en tant que responsable boo xamante ni tey jii yilif nga sa kër maanaam yilif nga sa kër am nañu la fa yaakaar nga nekk fa seen responsable war leen a jox ay bon exemple war leen a jox ay leçon yoo xam ne dañu ko war a tirer ci yow kon kooku warul mën a toog ci télé tey ji di tâtonner parce que tâtonner laa ko jàppee tâtonner mënul passé nga ne waa Ousmane Sonko ñoo nekk ci internet bi di saaga ci stratégie boo xamante ni stratégie politique la loolu jëlul nga ci débat parce que stratégie politique dafa yaatu wax naa ko fii la fois passé nit ñi mën nañoo jël seen compte bind ci Ousmane Sonko wala ñu def ci profil Ousmane Sonko te teewul ñu bokk APR teewul ñu bokk PDS di saaga nit ñi ana lan moo lay wan preuve que ni kii nii bokkul fee bokkul fii kon ça veut dire que loolu dañ ci war a def attention te xam ne stratégie politique la warul tax tey jii askan bi tey di weddi waa Ousmane Sonko parce que dañuy saaga warul tax ñuy balaame tamit waa APR
parce que ñoom ñoo kii ñu bëgg waa APR parce que ñoom duñ saaga déedéet nañu bëgg nit ki ci ay programme bëgg nit ki tamit ci ay discours am yu radical yi nga xamante ni mu ngi koy wax nit ñi di ko dégg loolu moo am solo mais le reste ay stratégie politique yi gars yi dugal ci internet bi saaga di wax lu ñaaw loolu bu ci kenn basé wu pour ne kii moo koy def parce que man mi mën naa ko def keneen mën na ko def te man tey su ma ko defoon xamoo fan laa bokk keneen bu ko def xamoo fu mu bokk l'essentiel daal nañ ci ànd ak kii may ma joxe numéro téléphone bi ba pare sax ñi nga xam ne ñi ngi seetaan bëgg a participer ci waxtaan bi ci émission bi mën nañu woote ci 33 896 14 64 33 896 14 64 ngeen dugg joxe seen xalaat yéen tamit ci actualité yi nga xam ne moom lañu nekk di ko développé nii waaye ñi nga xam ne ñi ngi bitim réew ñoom tamit mën nañoo woote ci WhatsApp bi ci 77 177 43 70 77 177 43 70 su ngeen ci wootee rek di nga ñu jot yéen tamit ngeen mën a joxe seen xalaat xam ne émission bi seen émission la ñu dañu fay toog rek nekkal leen fi waaye yéen a moom émission bi donc ñu leen di ñaan rek ngeen woote ngeen participer kon ci loolu dañuy ñëw rek ci beneen vidéo bu Taal Ngol Ngol doon waxee de moom daal kenn fayu ko te bu dee xaalis rek wax dëgg yàlla tedd na kon nañ dem diglu vidéo bi ànd ci ak góor gi ci ruq bi su dee man du ma noppi de man du ma noppi jamais bul noppi mais sëñ bi yow fi nga nekk daa bari ngelaw de waaw xam naa ci kaw terrasse bi toog la d'accord jërëjëf jërëjëf waay jërëjëf xam nga nag bu dàbb bu fekkente ni buñ la saagaa rek nga daal di noppi yow daw nga sa responsabilité puis yow doo góor parce que yow li ngay def il faut que tu sois quitte avec ta conscience xam nga kii dañ koy joxub xaalis moo tax muy wax ak yooyu jërul déglu man am naa xaalis ci jaayi marakis am naa xaalis ci jaayi taabal tàng na ci mbeddum Castor ma te dongob daara la ba pare sama yaari way jur ku ci ne gërëm nga ma ba ni ma bu moo fi jógee loo bëgg di nga ko am te wax nañ dëgg lu ma bëgg am naa ko donc du ma jaay man du ma jaay gay ne faat ma ba ko waa ji ne kii daa jaay ngorom mu ni ko déedéet jaayu ko ndax da koo amut ku amul du ko ku amul ngor ku ko am du ko jaay waaw bu ñu leen tiital na ñëpp wax dëgg buñ la dee saaga sax dafa neex man fi ne nii saaga yi sax ça me fait énormément de plaisir parce que je sais que j'ai atteint mon but j'ai atteint un but mais nañ baax nañ balu bon loolu kay wax dëgg yàlla ñun ñëpp war nañ ko mën a dégg nañ bàyyi saaga yi saaga defarul réew saaga moom dëgg c'est trop sale nag du ma noppi de man du ma noppi doy na waar moom nee na saaga yi defu ko dara te nañu bàyyi di koy wax que ni dañ ko jox xaalis muy wax ba pare tamit nee na atteindre na biom la problème bi nag mooy lan moo nekkoon biom ndax gën a saagaloo ñi mu doon wax ne ñoo ko saagaloo la wala ndax yëngal réew mi wala ndax keneen ku ko dégg te am xel mu gàtt daf koy daal di gëm ndax loolu moo nekkoon bii bi. li may questionner d'abord maanaam ci ay quelques questions yoo xamante ni maanaam dama koy indi. bi ci jiitu mooy est-ce que mas nga gis maanaam nit ku toog waxuma plateau dafa sori maanaam nit ku toog ne sama ñaari waajur gërëmuñu. très bien est-ce que mas nga toog nit ne man damaa goree di. déedéet. mosoo koo dégg kon ñaari question yooyu dafa nekk loo xamante ni à chaque fois nit ki da koy daw mais à chaque fois day gëmal askan bi nekk ne moom nit ku gore la nit ku am gërëmul ñaari waajuram la loolu xaalis jaralu ko jaay ngorom parce que ay waajuram nee nañ ko bu ñu fi jógee loo bëgg di nga ko am yooyu amul njariñ xam lan moo am njariñ ngay wax loo xamante ni tey jii ku ko gis naw loola sama yaay mooy diw sama papa mooy diw amul njariñ xam nga lan moo am njariñ d'abord mooy nga dem ba nekk diw ñu xam ne diw parce que à chaque fois yow maanaam dañuy am pour la di la présenter fenn mais présenter sa papa te yow ñu ma présenter sa bopp parce que li ngay wax nawloo ñu ko dañ koo jox xaalis ak doxuñu ko xaalis mu dikk ni damaa góor rek góoreewu ma ak genre yooyu amuluñu njariñ parce que ñun gis nañ fi discours bu nekk te à la fin fa mujjee ba audio yi génnee gis nañ fi lu nekk kon Sénégal très bien ñun Sénégal loolu jommaluñu léegi xam nga yii nii jommaluñu ñun nga génn di waat ci kaamir naan man defuma lii ñun jommaluñu nga def sa bêtise ba pare dikk muuru taxaw jàkkaalu askan bi di wax loolu jommaluñu très bien moom la wax ñu ma cee jaar ñu ngi lay ziar rek voilà en tout cas ñoom maam loolu ñun jombuñu léegi le fait que nag tey ji
tey ji ñuy wax yenn affaire yoo xamante ni mu dikk naan kenn fayuma damay wax sama nit day wax dëgg atteindre na objectif am si parce que tey ji li mu bëggoon mooy dikk tey dénoncé ki nga xamante ni mooy ñi ànd ak Ousmane Sonko ne ñoom ñooy saaga askan bi gëm loolu mais juum na bu jàppee ne tey askan bi ni ñu jógee di daal ci kawam dañoo gëm li mu wax loolu war na ko yee xam ne askan bi gëmuñu li mu wax parce que ñi jóg di wax ñëpp dañ koy recadré wan ne ko yow juum nga li nga ko waroo koo wax ana lan moo tax nga ko dañ la neexal wala dañ la parce que ñu loolu lañ gëm parce que Sénégal képp ku jóg wax loo xamante ni gëmoo tegoo ko fenn maam du benn réalité da ngay tatane di wax dañu jàpp ne dañ la corrompre nga dikk di wax surtout ñi nekk ci média yi waruñoo wax di tatone heure bu ñuy wax dañ ko war a teg ci ay argument yu média yi moom dañoo takk ba pare très bien léegi nag pour nga seetal sa heure booy wax da ngay wax ñu ne fii nga far nga wax ñu ne dañ laa corrompre donc booy wax li ngay wax dafa war a nekk lu leer waaye tamit waroo nekk ci média tamit di wax loo xam ne dafay taalum réew te lii nii suñu papa ji wax ma bokk na ci le fait que nag yow nga toog ci télé ñëpp di la suivre yow ngay tatone yow ngay tatone léegi nag dañu naan kii dañ koo corrompre parce que média yi loolu lañ leen kiyal bàkke jàpp nañ ne képp ko faral Macky Sall tey Macky Sall da lay corrompre jàpp nga ko faral Ousmane Sonko noonu la demee léegi nag le fait que nag yow nga bëgg a seetal sa bopp carrément en tant que journaliste en tant que waxkat ci kanam écran yi booy wax da ngay gëmal nit ñi li nga xamante mooy dëgg nga teg ko ci réalité nit ñi xam ko mais moom lii mu def nii nit lu gàtt xel xam na ne tegu ko fenn parce que amu ci benn preuve bu leer amu ci preuve du waxu mag du wax xale sax waxuma laa doon man est-ce que amul doom bu mag xam nga ni moom bu amul doom bu la mag tamit am mën naa jur doom bu la mag voilà man nag su ma demee ba di ko recadrer moom ak sama papa de man mii su ma demee ba di ko waxu mag sama papa sax waaye xam naa ne moom mag sama mag yi papa kii en tout cas bu ma demee bay recadrer kii nag kon moom war na xam ne moom jum na jum bu rëy boo xamante ni warul toog di insister naan li ma wax dëgg la loolu laa gëm parce que ci dëgg laa voilà am na yoo xam ne même boo ko xalaatee sax buñ ko génne ci sa làmmiñ maam li ma gën a metti ci sénégalais yi dafa am ñoo xamante ni dañuy wax bêtise toog seen ni xam ne def nañ bêtise mais dañuy dikkaat ci kanam écran yi di gëmal askan wi ne li ma waxoon du ma ci dellu ginnaaw mooy dëgg te xam na ne def na bêtise parce que xas na ci dugg ba pare nag léegi alors que mënut cee génn loolu nag heure ba amee ñun dañuy posé suñu bopp ne kii de li ko jaral lii am na lu tax ana lan moo tax lan moo nekk ci ginnaaw léegi la nekk ci ginnaaw moom la engagé mais l'essentiel bu mu taal suñu réew mi kii saaga ak kii saaga mënoo koo xam te parce que kenn waxulu ko en tout cas moom nee na kenn fayu ko kenn fayu ko waay war xaa bal ngay wax moom nee na kenn fayu ko am na ci pel droit kan mooy dikk naan dañ maa fay may wax mais loolu kenn du ko wax dañ maa fay may wax mas ngaa gis mënoon naa noppi rek mu bàyyi audio yu fuité donc nga fiy gis audio yu fuité kese nga fiy gis nit ñi wax naa dañ maa fay ak yooyu waaye boo amul benn preuve bu génn fii ba ay 20 ans ci kanam mën nay toog di wax te doo xam li muy wax fu mu koy teg lu ci naafiq dong la def juumut sax parce que dafa insister man ko juum non ko juum bu juumee day dikk wax askan mi di que ne man maa waxoon lii man dama juum bi ma koy wax dama ko waxoon pour lii ak lii point mais bu fekkee da nga dikk di insister ci li nga waxoon parce que vidéo bi mu koy def lu ñuul la sol te mu ngi nii lu weex la solaat kon ça veut dire que moom mu ngi insister ci wax ji ba tey comme que mu ngi ciy insister ne man jàpp ma ne juum la ba jàpp ma ne dafa juumut de maam ci ak xamadi la ko teg ak ñàkk respecté askan bi parce que ñàkk respecté askan bi mënul passé nga naan waa kër Ousmane Sonko ñooy saaga kilifa diine yi kilifa diine yi maam ni mu adhéré kilifa diine yi sax maam loolu mooy manque de respect askan bi il faut que mu respecté waat askan bi am na ñoo xam ñu ne mugg seen côté parce que boo xoolee am na benn audio bu fi génn temps yee mu naan atteindre nañ objectif presque parce que gis nga benn waay bu nekk seen TV def na ci benn émission wax na ci kon ça veut dire que objectif bi koo ko waxan moom objectif boobu la wax le fait que nag ñaari objectif yooyu dikk ñu ngi juum amuñu benn objectif askan bi gëmuñu ay saaga programme lañ gëm ak discours yu radical ak nit ku correct te yooyu ñu gëmee nit ñi moom la waa très bien waa Pastef ñu loolu lañ toppee Ousmane Sonko waa Macky Sall ñu loolu lañ toppee Macky Sall loolu la fee am jarul ñuy convaincre askan wi ci yu ñàkk fay dem. en tout cas doy na waar bu ñu jógee ci loolu rek dañuy ñëw ci ki nga xam ne moom moo di Imam Ndao demoon fële ca Walfadjri wax na ni daal moom dina jàppale Sonko ci campagne yi di jëm Imam Ndao nag ku nekk xam na ne tuumaaloon nañ ko fi ci mbirum li nga xam ne moom moo di terrorisme ba bokkoon na ci li gënoon a yëngal Sénégal dañ ko ci tuumaaloon ci wàllum terrorisme bu ñu sukkandikoo ci waa ñi jël ko ci ligne bi te ñëw asalaamaaleykum salaamaaleykum salaamaaleykum maaleykum salaam na ngeen def ñu ngi ziar sëñ bi waaw alhamdulilah tur bi ak fan nga ñuy woowee maa ngi leen di woowee Mbour
yaa ngi ñuy woowee Mbour naka waa Mbour. waaw sant yàlla sama alhamdulilah. dëkk dëkku sëñ Fallou. waaw ah. ma ne dëkku Fallou mii ma dend sama analyste bu mag bi. ndeysaan moom laa doon déglu nii sax. ndeysaan. waaw macha allah kontaan nañ de. ñoo la gën a kontaan. kontaan nañ trop. bismillah. non waaye da di Sénégal lenn rek moo ko yàq. mooy far. far rek mooy yàq Sénégal. ndeysaan. te Sénégalais bu faree du wax dëgg du gis dëgg. ci dëgg far rek lay gis. mooy ñi féete opposition ak ñi féete pouvoir. ñëpp daal dañuy far. te far baaxul. allo. waaw bismillah. far daal moo ñu sonal. far daal moo sonal far dëkk mën bi naa ñàkk. mënul ñàkk. mënul ñàkk mais naan ak dëgg toujours. waaye wax dëgg moom mën naa am sax boo faralee nit ki. da nga koy wax dëgg. ndax yàlla. yonent bi la faral. yonent bi jullit yi la faral. te dañuy wax dëgg saa su ne. te ñun Sénégalais boo faree. doo wax parce que da nga yaakaar ci nit ki mu may la wala mu fal la. am loo yaakaar ci moom noonu la ñuy faree. te nit da nga koy faral te yàlla tax. da nga koy jàpp te yàlla tax. loolu nag mooy suñu problème ci Sénégal. maanaam damay faral diw parce que diw am na xaalis wala rafet na wala daf maa neex. mais du ñu faral nit diw te yàlla tax. gis nga boo faralee nit te yàlla tax. su dëgg jotee da nga koy wax. mais ñun tey Sénégal problème bi yëpp loolu la. yow journaliste nga dama laa faral loo wax neex na chronique boo wax def neex na ma. yow journaliste bi faraluma la boo waxoon yàlla am na sax neexuma. lii yëpp mooy far bu dul dëgg. nañ far te yàlla tax. ñu def te yàlla tax ànd ak nit yi te yàlla tax. loolu daal laa bëggoon bokk ak yéen. jërëjëf sëñ maa ngi jégalu tamit ci dérangement bi. jërëjëf ñu ngi koy. waaw wolof bi daa defee leer nag. waaw dafa mel ni mbokkum yaa ne ko du seen nga suñu technicien bi. non man seen buur laa nag. jërëjëf. waa kay jërëjëf ñu koy jaajëfal di wax rek ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi seetaan wala ñuy déglu mën nañ def ko moom ñu dugg xam naa 33 bi dafa xaw a jege di moo tax mu jaare ci 77 bi. ndax 77 bi dañ ko fi teg pour ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew 33 bi su doxal mën ngeen woote ci 88 bi 88 628 19 05 88 628 19 05 bu ngeen jaaree foofu rek di ngeen mën a jot ñu daal di mën a àddu ngeen joxe seen xalaat ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee ci actualité bu Sénégal sëñ Fallou ñu ngi woon ci Imam Ndao moom mu ne dina battre comme campagne pour Ousmane Sonko. xalaatoo ni li nga ko doon jiiñ amaat ñeneen ñu koy jiiñ Ousmane Sonko su ëlbatikoo ne day jàppale Ousmane Sonko est-ce que tuuma jooju du gën a law. tuuma moom alaa kulli aal mënul ñàkk ci nit moom danañ ko tuumaal. bu demoon ci Macky Sall sax peut-être tuuma boobu day gën di ñëw. tuuma moom dana ñëw moom alaa kulli aal bu ñu la xasee tuumaal. tuuma boo xamante ni kenn amu ci preuve. du set nan lay setee. xam naa nañ ànd ak góor gi ci loxo bi mu daal ñuy diktal vidéo bi. waaw ñu dikkaat comme ça ñu mën a dikkaat sa waxtaan bi. politicien encagoulé. waaw xam naa danañu gën a mere nag. ci législative yi ñëw. waaw. est-ce que ci législative bu nekk candidat wala ngeen ay candidat yu tudd du dëggal ñoom lu ñu. non ay vote sanction la ñuy joxe. parce que gis nañ benn membre wala boog benn leader boo xam ne moom nee na bu àggee au pouvoir dana jàpp ci combat bi. yaakaar naa ñu bëri ci yéen dégg nañ loolu. Ousmane Sonko muy Ousmane Sonko. kooku bu soobee yàlla sama classe gii. ñëpp danañ jóg campagne am ko. Imam di nga jóg campagne ak Ousmane Sonko. bu baax. te da nga conforté ñi leen doon accusé que ni fa ngeen bokk. ndax yaakaar bi nga am ci moom fan la tegu. waaw mën na tegee ci ay anam bi ci jiitu mooy mos naa ko wax ci benn live ne. gune la toll ci buntub àdduna alal ñëpp ko bëgg. liggéey na ci buntub alal fukki at ak juróom. génn ne ku ma mën a tuumaal ci lu ma luubal na génn wax ko. bu juddoo ci suñ biir màggee ci suñ biir liggéeyee ci suñ biir bunt yu mel noonu mu jaar fa kenn mënu koo tuumaal kooku wane na honnêteté wane na maandum wane na njubam loolu la ñuy tuddee parcours nit ki
loolu benn la ñaareel bi itam man maa ngi topp bu baax a baax suñu leader yi. bu ñu leen sanctionné wu sur le plan électoral dañuy daggana li nga xamante ni ñuy góor jigéen loolu tax sax la mouvance présidentielle daal di mere leen wax ne yéen ñii vous êtes des politiciens encagoulés. waaw xam naa danañu gën a mere nag. ci législatif yi ñëw. waaw. est-ce que ci législative ba nekk candidat wala ngeen ay candidat yu tudd du dëggal ñoom lu ñu. non ay vote sanction la ñuy joxe. parce que gis nañ benn membre wala boog benn leader boo xam ne moom nee na bu àggee au pouvoir dana jàpp ci combat bi. yaakaar naa ñu bëri ci yéen dégg nañ loolu. muy Ousmane Sonko. kooku bu soobee yàlla sama classe gii. ñëpp danañ jóg campagne al ko. Imam di nga jóg campagne ak Ousmane Sonko. bu baax. te da nga conforté ñi leen doon accusé que ni fa ngeen bokk. ndax yaakaar bi nga am ci moom fan la tegu. waaw mën na tegee ci ay anam bi ci jiitu mooy mos naa ko wax ci benn live ne. gune la toll ci buntu àdduna alal ñëpp ko bëgg. liggéey na ci buntu alal fukki at ak juróom. génn ne ku ma mën a tuumaal ci lu ma luubal na génn wax ko. bu juddoo ci suñ biir màggee ci suñ biir liggéeyee ci suñ biir. mu nekkoon ki nga xam ne moom moo di Imam Ndao moom daal nee na bis buñ ca yeggee daal ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko moom dana ko battre campagne dana ko jàppale te doon moom doog ndax ñeneen ñu mel ni moom it danañ ko jàppale ndax Imam moom dafa bëgg a dugg ci politique wala lu fa demee noonu am na ko yëngu ci ligne bi nag xam naa. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay ziar. na ngeen def soxna si na ngeen def. ñu ngi delloo ziar bu baax. ñu ngi leen ziar bu baax maa ngi en direct ci émission bi ah. yaa ngi en direct ci Baol Média TV. waaw Baol Média TV waaw kay jërëjëf waaw dama doon am lu ma doon participer tuuti rek si émission bi. maanaam damay seetaan man damay topp boobu léegi émission yeeg wax yeeg yëpp rek nga xamante ni. ñun ñooy dox si YouTube beeg Facebook beeg li fépp quoi. waaw man nag xale la. mais dama xam nga dëgg maanaam wax ji yenu maanaa. xale mag ak ndaw yi xam nañ ko. dëgg puso la. waaw. di wax ne ku xam comme ça si parti bi ma se tombé ngeen di si kii ngeen di développé ñi mooy parti taal ngol bi. waaw waaw waaw. kooku maanaam suñu papa taal ngol. waaw. ku ko xam ne moom dëgg rek ko ñor. ku waxal yàlla rek. man nag faruma fenn man Linguère laa dëgg. dëgg la dëgg. Linguère laa dëgg man faruma fenn faruma Sonko faruma Macky Sall faruma fenn. waaye nag dëgg ak wax ji nga xam ne dëggu na ku nekk xam na ko. gis nga ñoom Taas ak ñoom ñaan ak ñeneen ñëpp maa ngi leen suivre. dëgg la. waaye musuma dugg ci benn émission ci wax si ñoom. parce que nekkul maanaam peut-être nekkul ñoo xamante ni boo leen xoolee nga xam ne ñii. peut-être wax dëgg lañ parce que ku ne dëgg moom ku nekk yaa xam sa gis nga mag sax boo waxee. soo bañee mu nga ne ko fen nga bu njëkkal da nga naan ko wax sa dëgg. dëgg ku nekk sa dëgg mën ko wax. yaa ngi dégg ku nekk sa dëgg yoo la ñor. waaye dëgg ku wax di yenn maanaam ku nekk xam na ko. yaa ngi dégg. ñoom temps bañ dalee wax léegi ay audio génn na ay leneen ak leneen génn na. xam nga ay vidéo génn leneen la génn na. waaye taal ngoon ku xal yàlla ku nekk xam na ne moom dëgg rek lay wax. xam nga moom boo ko maa ngi seetaan waajur yi naan di wax boo waxee dañ mel ne dañ la corrompre wala nangam bu gis nga Sénégal. billahi wallahi taala maa ngi koy wax dama ne Sénégal ëllëg buy tàkk. Sénégal ëllëg buy tàkk. média yaa koy taal. barki Seydina Ahmed muy dama waxuma nag pour yéen nag wala ma wax keneen ak keneen waaye man dama ko en tant que jeune dama constaté. da nga généraliser rek mais ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. waaw damay wax li nga xamante ne xam nga dëgg neexul. dëgg neexul te Sénégal dëgg dafay jafe léegi di wax dëgg dafay jafe. yaa ngi dégg wax dëgg dafay jafe. waaye taal ngoon nga ku ko xool xam ne ni wax ko dëgg la du wax mag bu wax ko caaxaan. boo xoolee xam nga du mag bu wax waxaa ci du wax waxaa caaxaan. gisoo ni dafa juum. wax bi non wax ni amul fenn fu mu juum. parce que lu ne fànn kenn du ko jeex. léegi yow mën naa gis ngeen média bi ni gars yi nekk ci internet bi yëpp ni ñuy saagante. gis ngeen ni ñuy saagante ni ñuy xasante. mais dafa tudd benn groupe ne ñooñu ñooy saaga. ndax waaw mais waaw loolu constat xam nga loolu ni ku nekk ni nga ba sa jàngatam la. peut-être lu ñooñu peut-être xam nga Sonko mën naa am joxe waxul nañ ko saagal. Macky Sall waxul nañ ko saagal. waaye
ku ne seetlu na parti Macky Sall parti Sonko ñëpp ne nii ku nekk nga xas jëm sa morom. ku nekk nga xas jëm sa morom ndax Macky Sall waxul kenn saagal waxul partisan bi nañ saaga Sonko waxul partisan bi nañ saaga. waaye fu mu ne nii gis nga man dama topp affaire boobu ba léegi maa ngi topp affaire ba Sonko ba démarra ba ñu koy tuumaal ba tey maa ngi topp action bi chaque jour maa ngi seetaan parce que man pour mu fenn quoi mais damay suivre di xool parce que pour ëllëg yu mel nii nga mën a soo mënee participer nga mën a wax li nga xam ne mooy yoonu maanaa ah kaay loo jënd kaay yaa ngi dégg waaw loolu la rek gis nga taal ngol-ngol bu toogee ne fayuñ ko wala bay leer rek xam nga instant bi loo jënd nga ne waaw waaw d'accord waaw léegi xam nga Sénégal fu mu toll nii soo waxee rek dëgg rek ñu ne fii nga far soo waxee dëgg rek ñu doon laa jënd soo waxee dëgg rek ñu doon laa fay waaye nag taal ngol ku ko xool xam ne bu ne man gor laa doomu gor laa xam nga wax ay maa fu mu bokk loolu yàgg na ko wax parce que man yàgg naa tuy suivre taal ngol loolu yàgg na ko wax ku waxal aqulaam taala rek sëñ boobu toog maa ngi dégg muy wax nangam gis nga ku wax aqulaay taalaam rek wax aqulaay taala xam nga dëgg ni ñu wax dëgg daal nañu wax dëgg boo def constant nañu wax ne dëgg daal nañu wax ne dëgg nga xam ne boo xoolee góor gi taal ngol boo xoolee xam ne kii du ku ñu fay kii du ku ñu jënd xam nga du ku ñu jënd ak ku ñu jënd neex naa xàmmee waaye nag Sénégal dafa toll foo xam ne il faut ngay leeral ne man jënduñ ma fayuñ ma de nangam il faut ngay leeral jàppoo ni au lieu mu doon taxaw ni jënduñu ma waaye fayuñu ma est-ce que jàppoo ni dafa waroon a taxaw mu baalu àq puisque dafa benn communauté la pointé mi ngi mel ni nga taxawoon ne Sénégal séeréer yi nangam wala Sénégal pël yi nangam communauté boobu dañuy mer dañuy jóg da nga leen di pointé doigt est-ce que mu taxawoon baalu gënul woon waaw xam nga mu taxoon baalu peut-être xam nga man dama jàpp ne peut-être daa am ku Sonko ko saaga peut-être man loolu laa jàpp quoi yow d'après ni ma la déggee peut-être ci nga analyser lii lépp daal waaw d'accord waaw loolu laa quoi man loolu la maanaam sama xel bu gàttal la loolu laa jàpp quoi yow daal da nga jàpp ne xëy na ku bokk ci Sonko daf ko saaga rek mu jàpp ne ñooy saaga ñëpp waaw très bien xam nga maanaam xam nga nit mën nga bokk man tey su ma nekkoon tijaan wala nekk murid ma ne murid laa pare saaga kenn dañ naan murid dañoo yaradiku yaa ngi dégg wala ma takk njël Sëñ Tuubaa wala ma takk njël Alaaji Maalik pare saaga dañ naan tijaan dañoo yaradiku ah ma ne loolu ni mu ko waxee noonu da dul waxu télé da dul waxu penc daal waaw d'accord doo ko penc d'accord naa ak yow doo ko penc waaw d'accord naa ak yow côté boobu d'accord naa ak yow waaye daal dama bëgg rek bu ñuy débat ñuy waxte yàlla tax quoi même booy jàngat ba def say jàngat def say analyse da nga waxte yàlla tax xam nga bu mu wax ne jënduñ ko rek wala fayuñ ko rek wala nangam ñu jàpp ne bu waxee loolu peut-être genre ku dañ ne ku moom xar mi nga bàyyi buum bi taal ngol moom ak loolu man xawuma ko man mosuma ko xam waaye émission yi ma yàgg seetaan ak yàgg koo seetaan moo tax ma wax xam ne kii du ku ñu koo xamante ne dañ koy jënd dañuy gën a ngoram wala dañuy dem wala dañuy jënd kàddu xam nga peut-être juum na ñëppay juum peut-être juum na mag la waaye juum na waaye ñëppay juum waaye bëgguma ñuy analyser ne que ne dañ kaa fay wala dañ kaa jënd wala dangam naan loolu amul loolu amul parce que jamono jo toll foofu noonu boo waxee Sonko ñu leen laa jënd boo waxee Macky Sall ñu leen laa jënd loolu la quoi maanaam jamono jo toll foofu waaw loolu la sama analyse bu wax sànq waaw jamono jo toll foofu waaye nag koo xoolee nit ki ak ku nekk xam ne kii ku ñu jënd la war ko du jënd waaw maa ngi jégalu nag ci kàddu loolu rek laa bëggoon parce que boobu léegi maa ngi bëgg occasion fu may waxee sama li ma naqar Baol Média ngi nii rajo askan bi yow saa waaw kay dama ko seetaan YouTube rek dama seetaan YouTube jël numéro ma ne fii occasion la pour wax li nga xamante ni moo xew Sénégal mais fii laa koy waxee man Jolof la dëkk danañ ma jël mën nga jël sama numéro waan ma ko da ngeen ne am na ku dëkkoon Jolof ku tudd Demba Mbaalo waxoon na ne ñu ëllëg lii dana xew mais jamono ji wallahi ëllëg Sénégal buy tàkk si média ya koy taal fii laa la koy waxee ndeysaan ndax ku nekk gën di wax fu mu nekk ku nekk war a ñu wartu wax rek ñuy wax fu mu nekk jamono ji ñu wartu wax rek ñuy wax ñëpp wax fu nii daa gis nga réew bu demee ba jaxasoo réew moom xàmmeetu ma fii laa la ko waxee xana naa nag xaw ma dara waaye dama ne fii laa la ko waxee dama ne la maa ngi waxee Baol Média maa ngi ko wax tey mercredi laa ko wax tey dama ne ëllëg buy Sénégal yi tàkk
média yaa koy taal aw ma xam-xam nag 12h23 minutes. mu ngoog na aw ma xam-xam aw ma dara nag wax ji gudd na waaye dama jërëjëf en tout cas am na solo li ma yàgg concept la ndeysaan mu nekk sama xol bi bilaay ma yàgg ko bëgg waaye dama ne ëllëg Sénégal buy tàkk bu si kilifa yi gënul wax ëllëg Sénégal buy tàkk média yaa koy taal fii laa la ko waxee yaa ko wax daal jërëjëf yéen maa saa ko wax fii laa ko waxee jërëjëf jeex na jàppal loolu jërëjëf kontaan naa ci yéen jërëjëf sëñ Demba ñu koy jaajëfal bu baax bari na ci ay morom nag bari na ñu bëgg a wax waaye amuñu fu ñu waxee waaye heureusement ba am Modou Diop mi ngi fii ci Bawol di permettre nit ñi li nekk seen xol yi ñu di ko wax nekkul média boo xam ne ñii ñoo ko moom wala ñii ñoo ko moom ñëpp ku dugg ñu tijji la sa buntu foo mën di bokk foo mën di nekk ak koo mën di doon l'essentiel daal na wax ci tegginu te tegu ci yoon lu dul lool rek soo ñëwee dinañ la dalal dinañ la diglu nga wax li nga xam ne moom moo nekk si yow nga wax ko waa gis nga comme ni mu ko waxee rek d'abord bala ñuy dugg ci Imam Ndao rek comme ni mu dikkee rek ni mu ko expliqué tamit noonu la parce que dañoo nekk ci réew boo xamante ni ku nekk dafa am droit penser la neex wax ko loolu mooy àdduna te tamit réew mi nekk loolu laaj mais tamit dama am ay constat yu ma def ci ay waxam mu nekk kàddu yoo xamante ni aussi ay témoignage la yu mu def ci jëmm jooju noonu kooku noonu man yàgg naa ko suivre man mii toog tey di wax ci moom yàgg naa ko suivre ay émission sama machine boo xoolee émission yu bëri dama ko ci daan enregistré di ko suivre mais tamit dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi sëñ bi wala soxna si salaamaaleykum waaleykum salaam soxna si ñu ngi ziar. ñu ngi delloo ziar tur bi ak fan nga ñuy woowee. waaw man la séeréeru Sonko Sandiara. séeréeru Sonko. waaw Sandiara. séeréeru Sonko naa fi yo. mexe meen rek mexe jega jama paax. waaw nañ ko yemale foofu ba mu gën a mokkal. ba ma jàngiwaat. waaw mais yéen a ngi si jàmm rek. ñu ngi ci jàmm bu baax alhamdulilah. waaw wax dëgg fa ñu ngi leen di sant di leen gërëm. jërëjëf. ba ngeen mënee ubbil nit ñi ay porte ñu wax seen xalaat ci réew mi. ok jërëjëf. waaw mais fan yi wax dëgg fa la Sénégal ni muy doxee ku mu tiitalul ku ne man dama yaakaar ne xëy na bàyyi woo xel ci Sénégal wala boog mu demee noonu parce que ñun buñ demee ba docteur yi war a faj feebar xaw ma fan la maladie jëm waaw parce que yow benn instant man mënumaa d'accord kilifa gu toll ni Pa Ngol mu toog ci télé war a wax luy indi jàmm ci réew mi muy wax luy indi ay ci réew mi Ousmane Sonko li mu wax leer na taxaw na ni man képp kuy saaga ak a xaste di wax nit lu ñaaw bokkoo ci man te yebaluma la xam nga mais Ousmane mais tey bu ay nit jógee pour yàqal Ousmane Sonko di mbubboo turam di saaga mais pangol na dem seetali Ousmane Sonko wax mu jàpp ci loolu comme que moom mu ngi fi nettali ay histoire yu kenn xamul mais yaa ngi ñu ngi koy laaj mu naan xaw déggu woon loolu comme am lu mu daal léegi ñu féete ci Ousmane Sonko li ñuy wax si lu bopp moom lay déglu am na loo xam ni rafetul waa ji génne léegi li mu wax dëgg la Sénégal bis buy tàkk fi nii si média yi lay jaare parce que dafa am loo xam ni dañuy toog di ko dund suñu xol yi miti ñuy feebar duñu faju ñuy xiif duñu lekk ñuy gis ay nit ñoo xam dañuy taxaw di wax ci Sénégal loo xam ni ñun gisuñu loolu kon loolu ñu vraiment suñu xol yi neexuñu daal ci Sénégal ni muy doxee waaw ñu ngi leen di ñaan yàlla ñu ngi ñaan yàlla nag xam nga yàlla tuural ñu jàmm suñu réew mi di Sénégal. jërëjëf waaw jërëjëf. jërëjëf séeréeru Sonko doon wootee fële ca Sandiara ñu ngi koy jaajëfal bu baax di leen wax rek mën ngeen continuer di participer ci li nga xam ne moom moo di émission bi xam naa ñoom nag point bi ñu gën a jàpp mooy bu temps ngol bi wala ci lañ gën a mën a participer waaye tamit. mën nañu wax ci bépp actualité boo xam ne traité nañ ko fi rek lu ci mel ni que baale gi nga xam ne famille bu Astou Sokhna daal dinañu koy baale boobu tamit mën nañ ci wax intervention bi nga xam ne kilifa diine yi daal dinañ ci ñaan intervention loolu tamit war nañ ci wax ndax sama analyse nee na kilifa yi fa ñu war a ñaanee intervention duñ ko fa ñaanee mais dañuy bàyyi ba jaan jàll ñu topp ca waxtit ba loolu tamit yéen ñi ñuy seetaan wala ngeen di ñu déglu mën ngeen ci wax waa bitim réew tey déggaguma leen de. am na solo waaye dañuy dikkaat rek comme ci point bi ñu nekkoon. comme ni ko ci njëkk a dugub bi mu waxee li mu wax rek ci paa bi. ñun dañuy suivre paa bi comme moom tamit da koy suivre mais ñun dañu yàgg di ko suivre mu nekk nit koo xamante ni aussi à chaque fois li muy wax rek day joxe ay leçons yu am solo. parce que day développer lu am solo. le fait que nag léegi tey moom mu génn wax li mu wax ñun ñëpp ñu dégg ko. mu génnaat insisté ci waxaat ko gën a dëggal boppam que ne lii mu wax da koo gëm te dégg nga kii génn léegi nii
lu mu waxaat bi ñu ko laajee daf ne déggut ne Ousmane Sonko wax ne loolu kon ça veut dire que man je yaakaar naa ne man waruma cee taxaw may wax ci biir ci télé ñëpp di ma seetaan yaakaar naa ne waa kër Ousmane Sonko ñooy saaga loolu waru koo tax muy taxaw di wax tey jii nii le fait que nag kii naan man jaay nañ ko jënd nañ ko loolu amul solo parce que bu fekkee ni moom jënd nañ ko du yàgg mu wax ko ci télé yi. mu mel ne am na fi yëngu ci ligne bi ñu jël ko. salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay ziar man la ba tey man la Demba Mbaalo ba tey. yàlla Demba Mbaalo borom Jolof. maa leen toog boobu léegi maa ngi seen émission bi. di wax ne waajur yi nga invité. waaw. na defar kàddoom. na ko rafetal daal. dégg nga. na ko rafetal parce que mag kenn du ko wax daa xamati. parce que moo xam ne dégg léegi-léegi mu ne mun na am moom ak papaam. te yaakaar naa papaam bu waxoon lii du ko xam daa xamati. dëgg loolu dëgg. dëgg la sëñ Demba. waaw kay dëgg la xam nga nit bu fekkee ne nit day jox war ma ki ko mag papa ki ko mag Sénégal pare loolu moo nekkoon Sénégal bu njëkk ba. ku la mat papa même bu juumee nekk rek daa juum waaye bu ko daa xamati. parce que mu nekkoon papa moo ko wax du ko wax daa xamati. dëgg la dinañ si bàyyi xel bu baax. waaw man sama am na daal ngoon wallaay xaw ma ko. dama ko yàgg di seetaan rek émission. wallaay xaw man maay dëkk Linguère moom mu ngi dëkk Dakar xaw ma fa la dëkk. xaw ma sax fu mu dëkk. waaye dama bëgg rek nit booy wax. ko ak booy waxante kilifa même bu juumee. defal ni sa waajur moo juum. nga wax ko ak yar ak teggin. xam nga lii moo tax ñu leen taxé. waa Sonko yi dem daal ma faru Sonko waaye waa Sonko yi. lii moo tax ñu leen taxé ñun duñu waa Sonko waa Sénégal lañ. waa dugg rek mais moom waxiwul Sénégal. non moom waa Sénégal la. mais waxiwul Sénégal nag. Sénégal culture Sénégal amul ajul di maanaam yaruwul di wax mag daa xamati. bu fekkee Sénégal lay waxee. ñun Sénégal xamul di wax mag daa xamati mais bu juumee nag mën nga ko daa juum. dëgg la. yaa ngi dégg waaye ñun yërewul ñu bu dee Sénégal toogee la wax de. Sénégal yërewul ñu ñuy wax mag daa xamati. moom waajuram bu ko dégloo tey bu dikkaat kër ga leer na ma dana ko wax ne li nga wax ne bu ko xaar. dootu ko wax dëgg la moom mu ngi noonu. dëgg la taal ngoon daa juum te moom daa juum. dëgg la waaw dëgg la. waaw ba taal ngoon bu juumee pare nga wul dëgg yow tamit du juum. yaa ngi dégg. day métti. yaa ngi dégg. dëgg la ñu ngi koy. nañ rafetal kàddu yi rek. ñu seetaan émission mën na neex fekk kàddu mën nga wax dëgg fekk kàddu du ñaaw. dëgg la. yaa ngi dégg loolu rek laay lem boobu ne maay topp émission te ma incha allah maa ngi leen topp leen seetaan. waa kay jërëjëf te bés ñu tey du ma jóg ci di ñàkk seetaan incha allah. ay jërëjëf abonné nga partagé daal di bës cloche de notification bi saa waaye nag nay rafet. départé nay rafet dégg nga dina rafet incha allah ndax rafetal waaw moo ñu tax a jóg incha allah dafay rafet sëñ Fallou ma daal di kii nga ñëw rapidement rek ci kaaw ki nga xam ne moom moo di Imam Ndao war a jàppale Sonko ndax duñu xalaat ne liñ doon wax naan Sonko moom la moom tamit ñu jiiñoon ko ndax loolu noonu du tax ñu gën kaa dëggal. Warxa du ma retourner débat bi mais dama bëgg a indi benn éclaircissement. non damay bañ à chaque fois ñuy dellu ci ginnaaw sinon heure bi dina jot dañu développé li ñu war a développé 30 secondes dama am lu mu bëgg expliquer quoi xam nga ñun amuñu habitude ñun di offenser benn mag parce que ñun naturellement noonu la ñuy dund mais tey ji taal ngol-ngol bu génnee offenser sénégalais yépp maanaam offenser sénégalais mënta passé nga ne waa Pastef ñooy saaga kilifa diine yi loolu manque de respect la parce que dafa moomale kilifa diine yi saaga yi nga xamante ni waa internet bi ñu ngi koy saaga xam nga loolu manque de respect la te sunu kilifa diine yi nga moomale leen ay saaga loolu du respect le fait que nag moom mu duggaat insister moom taal ngol-ngol dikkaat insister que ne li mu wax juumu ci moom mooy li am moom mooy li mu gis kon ça veut dire que moom ba tey mu ngi insister ne que ni waa Pastef ñooy saaga suñu kilifa diine yi kon maanaam kilifa diine yi jàpp naa ne amul kenn ku leen ëpp cër ci réew mi kon tey bu nit génnee en français jël ay saaga moom la leen ko je pense que kooku mérité wul respect donte ni sax ñun waxaguñ fi loo xamante ni dépassé nañ ko tamit te li ñuy analyser tamit dañ ko teg foo xamante ni teguñu ko ci ay yaakaar naa ak foog naa déedéet dépassé nañ level boobu xam fu ñu nekk ci liñ nekk mooy réalité bi parce que tey jii ki nekk ci internet bi saaga mënoo koo dëkkale fenn foo ko dëkkale daf la neex léegi kooku nag le fait que nga dëkkale ko ci waa Pastef wala waa APR daf la neex kon il faut que tamit nga toog ci télé nga toog sérieux amu ku ma faral ci politique mais ki nga xamante ne tey mu ngi télé ñëpp di ko seetaan parce que moom mi génn léegi di wax na ko nee na médias yi ñooy taali réew mi mais lii jógul ci taal réew parce que tey en tant que kilifa boo xam ne da ngay joxe ay exemple nit ñi da déglu di la seetaan à chaque fois di jëlee ay leçons ci yow ngay wax lu am njariñ nga xëy benn jour rek wax loo xamante mën a taal réew mais tamit loolu il faut que ñu arrêté ko ñëw ci Imam Ndao jàppale gi mu war a jàppale Sonko waaw comme nar naa yëngal réew mi de
non man na ko bañ a yëngal parce que ku nekk dafa am droit far fu ko neex parce que loolu mooy Sénégal mais aussi moom tamit dañ ko fee jiiñoon mbiru terrorisme waaw biñ ko jiiñee tamit jàppoon ko ci tëj ko réglé ko ba mu génnaat kooku tey bu taxawee ci plateau yi ne dafa gis ne Ousmane Sonko lay jàppale mais ñëwul rek ne dama koy jàppale dama koy jàppale ndax lii ak lii ak lii parce que boo xoolee cité na ay points nee na nit koo xamante ni def nga 15 ans ci benn métier li ca liggéey xaalis dafa génn ci Sénégal ak fi mu toll ci xaalis nga génn ne képp ku ma xameel benn tuuma ci xaalis nga jàpp mu tëj mën nga maa ñëw wax dénoncé ko te kooku noonu tey ji daf lay leer ne lu gàtt xel xam nga ne Ousmane Sonko tey ji bu état ba sañoon tëj ko tey parce que ñoom dañuy pexeel seen adversaire politique loolu moom lu nit gàtt xel xam nga ko léegi ki nga xam ne day pexeel adversaire politique am tey jii kooku génn fee ñu dàq ko mu génn ne képp ku ma xameel benn njubla bu ma def ci fi ma nekkoon dénoncé ko gisoo kenn ku génn dénoncé ko kon ça veut dire que kon kooku fa mu nekkoon noonu jub na signifie pas que man dama ànd ak Ousmane Sonko mais man ay cause ci laay argumenté di ci développé nit ñi nañ bàyyi xel loolu ñun dikkuñu di toog naan ay je pense ak yaakaar naak jort naak déedéet ñun dañuy salaamaaleykum am na keneen ku ne ci ligne bi waaleykum salaam sëñ bi waaw soxna si maa ngi jégal de mën la séeréer maa del si waat daam lu ndaw lu ma fàtte Aliou Sarr séeréeru Sonko waaw sëñ Aliou waa parce que gis nga Imam Ndaw moom nga wax noonu waaw nit ku ma soppa ngi noonu nit ku ma bëgg ngi noonu kooku dama ko bëgg ba yàlla sunu borom may ñaan sama dajeek moom ba yàlla sunu borom def biñ ko woowee ba mu des ay une semaine si wooteem bu mujj bii yàlla def mu jóge Dakar net ma tajeek moom si station ODK bu Sandiara bi Imam Ndaw ci boppam waaw gis nga soxna si Sénégal moo nekk réew moo xam ni gis nga ñun bu njëkk dañ daan nelaw te ñun nelawuñu woon sax dañoo amul woon lu ñu yee parce que ñun boobu ñu ngi sukkandiku si média yi ak rajo yi xam nga boobu système bi yàgg na fi mais ñun yàlla moo def xëy na internet ñëw nit ñi yeewu ak Ousmane Sonko ñëw yeewaale ànd ak internet yee xelu nit ñi xam nga li ma la gis nga Imam Badara Ndaw ci boppam dafa am place si boppam biir Assemblée nationale politique araamut parce que réew bu amul politicien bu amul politique nan lay demee réew foog moom ay politicien mais buñ jógee ñi bokk ci système bi bu bëggee nelawal askan bi boo jógee pour def lu baax ñu ne voilà ñii la demee diw day politique loolu sénégalais yi dañ see yeewu Imam Ndaw am na droit ci boppam laa la am place ci boppam biir Assemblée nationale am na droit parce que citoyen la te xam ne li nuñ ko wax am na xam-xam ci réew mi kon sénégalais yi nañ yeewu te bàyyi nit ñi leen di naxe naan ay diw day politique waa ànd sàmm jikko yi bu fekkee liñ gis nga nit booy woote dara ne dëggu ci yow li ngay woote leer na yow gis nga koo xam ni carrément am nga ci moom yàqin liggéey na 15 ans impôt domaine nit mosu koo toppee 15 xam nga lu mu wax dëgg la nit ñi di si teg seen i bët ku ko tuumaal ku ne gis ko kon yow kooku bu fekkee dëgg moo la ñor war ngaa mën a jóg yëkkati sa kàddu ni diw laay jàppale parce que kooku moo baax ci gis nga ni moo baax ci askan wi kon bul ci nëbbu dara mais gis nga nit bul bañ ku la tuumaal ay politique dafa baax mais nit ñi buñ bëggee nelawal sénégalais naan moo bëggee ñu naan sëriñ ba dugg na ci politique bi voilà lii lañ doon dox buñ nañu yeewu ànd sàmm ji koy Imam Badara Ndaw ñoom ñëpp am nañ place biir Assemblée nationale jërëjëf wasalaam ña fa nekk gën leen ko yayoo jërëjëf ok jërëjëf séeréeru Sonko moom nee na politique bi daal ñëpp am nañ fa place waaw xam naa nag li tax Sénégal bu benn kilifa diine jógee bëgg a dugg ci politique bi ñu xaw koo ñàngal mooy Sénégal façon bi ñu koy def fii mu uute ak façon bi politique bi laaj. xam nga bala may continuer sax damay ñëw ci waa ji fi mu coupé dafa am solo boo xoolee tey ji kilifa diine bu ñu jógee kenn jóg ci ne day def politique ku nekk jóg naan warul def politique parce que système bi fi nekk moo baaxul. ana lan moo leen leer ñuy defee politique ñun waa Sénégal très bien système bi moo baaxul léegi ana lan moo leen leer ne kilifa boobu tey bu duggee ci politique da koy soppi il faut que tamit ñu am yoo xamante ni nañ ko génne suñu xel parce que politique nekkul benn nekkul métier mais aussi nekkul domaine boo xamante ni tey dafa am ku ci war a nekk ak ku ci war a nekk képp koo xamante ni opté nga pour dugg ci pour changer système bi parce que système bi fi nekk moo baaxul tey boo buñ nee sama papa politicien la maanaam benn xale bu xamante day toog fee daal di wax ci lu ñaaw parce que dañoo jàppe politiciens yi nit ñoo xamante ni maanaam du ñu wax loo xamante ni day am kon ça veut dire que système bi moo baaxul système boobu nag tant que ñu ngi toog naan kii warul dugg ci politique kii warul dugg ci politique système boobu du changé parce que ñooñu ñu naan waruñoo dugg ci politique tey ñoo war a dugg ci politique changé ko
léegi nag ki nga xamante ni mooy imam en général ñoo yor idée yi nga xam ne très bien parce que imam Aliou Ndao mi tey bu duggee ci politique. comme nee na ndax dañu jàpp ne ku jub wala ngay dox ci lu jub rek wala politique alors que ñooñu ñoo war a politique. très bien parce que politique dañ ko jàppe mbirum saay-saay comprendre nga. maam mbir la moo xamante ni ay naxante la ay waxante lu dëgg la ay genre yooyu lañ ko jàppee le fait que nag tey benn kilifa di ne damay dugg ci politique dañ naan kii da day caaxaan kii lan moo tax muy def lii warul politique parce que kilifa la kii oustaz la kii sëriñ la warul politique non day fekk ne yow oustaz gi nga nekk wala kilifa gi nga nekk boo duggee ci politique nga jëmmal ko doxal ko bu boobaa système bi fi nekk day changé imam Aliou Ndao mii nag day jàppale Ousmane Sonko parce que joxe na ay raisons yi tax mu koy jàppale te raisons yi tax mu koy jàppale raisons yi diine dëgg la parce que moom nee na xamu ko ci naafeq ndax li taxaw mu ko ci naafeq mooy xaalis saytaane la ku ne xam na ko léegi muy liggéey foo xamante ni mu ngi fay liggéey 15 ans génn ne képp ku ma yore ku ma xamel dara benn njub nag bu ma def génnal nga dénoncé ko kon ça veut dire que kooku wóolu na boppam kon kooku nag bu fekkee da ngay wóolu xool ak njub ci moom pour nga ànd ak ku jub je pense que ne moom bu ànd ak moom war na mën a ànd ak moom en tout cas daal man amul ma ci inquiété ci benn kilifa bu jóg ne day def politique mais li ma ciy wax juste mooy nañ xam ne ay kilifa lañ bu duggee ci politique ñu dund kilifa boobu noonu pour que ku nekk mën leen a gën a jox seen worma parce que politique mën nga ciy amee worma mais aussi mën nga ci ñàkk worma bi nga amoon avant nga ciy dugg il faut que nag ku ci dugg nga duggee ci par réalité mais dugg ci par objectif boo xamante ni mooy changer système fi nekk parce que boo ñëwee ànd ak système bi daf lay soppi boo ñëwee ànd ak système bi dañ lay soppi kon Imam Ndao am na droit jàppale Sonko waaye am na droit tamit déclaré mu candidat kon su ko neexee ay ci loolu rek sëñ Fallou dañuy daal di ñëw ci xale bi nga xam ne daal di woon nañ koy ray fële ca daal di woon nañ koy faat fële ca Bargny ñu bari doon wax que ni dañ koo violé avant ñu ko doon faat après résultat autopsie yi nag wax nañ que ni violé wuñu ko waaye faat bi ñu ko faat bu ñaaw la parce que dóor nañ ko méttital nañ ko ba mu mujjee ñàkk bakkanam ñaawteef yooyu ci xale boo xam ne mi ngi toll ci juróom-ñetti at jàngi woon ba wàcc. waaw bi démb bu ñu ko waxee rek yaa ngi doon wax que ni ñuy bàyyi xel xale yi bu ñu jàngee ba wàcc. waaw ñaawteef yi moom war xaar ñaawteef yi moom yàgg na fi mais bu ñëw gën a pur parce que bu ñëw gën a pur parce que dañoo jëlul ay matukaay ci ñaawteef ñiy def ñaawteef yi loolu moo waral ñaawteef yi tey bu ñëw gën a pur gis nga fi benn tey del xool fan yi ñëw di nga gisaat benn bu gën a pur parce que pourquoi parce que chaque fois ñi def ñaawteef yi dañ leen a seetaan lan moo tax ñu seetaan leen parce que sécurité moo amatul nit ki wóolatul sax boppam léegi ñëpp dañuy toog tiit seen bopp da ngay toog ba yàgg ñu rey nit koo xamante ni doo xam pourquoi ñu rey ko ay xale yu am 8 ans jàngi ba wàcc nga jàpp leen rey leen pourquoi ban intention nga ci jublu yorul xaalis booy sàcc violé woo ko mais ban intention nga am ci rey loolu nga jàpp noonu rek rey en tout cas ki ñu ñaawagul jot ne moo ko rey jàpp nañu ko mais xale boo xam ne 8 ans la am xale boobu dama yaakaar ne bu fekkee koo xam ne ku ko jege la wala ku ko xam la est-ce que nekkul koo xam ne dafa am compte bu muy réglé ak ay parents wala dara parce que xale innocent la surtout xale boo xam ne tollugul fenn xam nga bu fekkoon mag sax nga mën ne dañu jote dara daf ko romb tooñ ko dañoo waxante mais ba rey ba pare sànni ci ay tabax gis nañ ko fi gisati nañ ko fi yàggul dara am na jigéen boo xam ne dañ koo rey daggate ko def ci mbuus sànni am na koo xam ne bi ñu ko reyee ci paan la ñu ko dugal ba démb rek xale bi nga xam ne dañ ko doon waaj a rendi xale bu ndaw xale bu góor boo xam ne dañ ko naroon a rendi naroon ko yàqal ay parents am te ñu bëri ñi nga pointé doigt politiciens yi naan bu élection yi jub si dañuy rey est-ce que du tamit defkatu ñaawteef yi ñoom ñooy préféré moment bii nii pour bu ñu ko defee ñu jiñ ko ñi nga xam ne ñoom ñooy jigu ci politique bi bu ko defee ñoom ñu mën a daal di xam nga lu mel noonu dama ci wax dama ci am lu may bàyyi xel parce que mbir bu jógee du ma jëg moomale ko kenn ndax boo ko moomalee kenn rek mën nga taal réew politicien mi ngi mel ni nga yor doom naan sama doom du tooñ rek xamal na très bien sama doom du tooñ voilà le fait que nag léegi lii am na man fi may posé su may jël sama baaram teg ko fa mooy manque sécurité moo fi am manque sécurité boobu nag li tax mu am mooy toogatoo benn télé ñuy waxtaani sécurité réew mi li ñuy waxtaane mooy politique bi élection législative yi la ñuy waxtaane ak kaawu Adji Sarr Ousmane Sonko la ñuy waxtaane yooyu la ñuy waxtaane ñaawteef yi di gën di bëri saa boo xëyee te ñaawteef yooyu noonu manque sécurité moo ko waral ana lan la ñuy xaar ci yokk sécurité askan wi pour askan bi am sécurité mën a dund bu baax
te lu ci bëri ñiy def violation yi ñu ci bëri dañuy dëkk ci biir koñ bi di def seen ay violation parce que dañuy am benn loge bu ñuy mën di nekk à chaque fois bu ñu def seen i ñaawteef def ko fa pare dem tey da ngay tey boo duggoon tey par exemple nga dem Touba wala foo dugg ci biir da nga gis ay mur yu bëri yoo xamante ni dañ leen tabax eggut ñu bàyyi leen foofu dem lu nekk mën na fa am il faut que am na ñoo xam ne seen mbokk ñu ngi leen di wër ay at gisuñu leen amaana sàkkal nañ leen pexe sax très bien le fait que nag yooyu yëpp di am il faut que état bi yokkaat sécurité bi askan bi am sécurité askan bi doyloo seen bopp mais askan bi dañoo wóolootu seen bopp tey am na kër yu bëri boo fay dem tey da ngay fëgg ba sonn kenn du la ubbil parce que wóolootuñu kenn loolu yëpp manque de sécurité xale bu ndaw boo xamante ni xamul dara dem jàngi wàcc nga jàpp ko ray ko yorul xaalis booy sàcc xamul lan la ay waajuram dagante moom ba muy judd c'est-à-dire que bu fekkoon sax maanaam dañ ko def autopsie ñu ne dañ koo violé ba ray ko sax mën nga nangu ne maanaam da koo violé mu bañ mu xàmmee ko mu ray ko mais koo xamante ni violé woo ko da nga ko dikk ray bu ñaaw ban intention nga ci jublu mais y a quelque chose ak lu métti war nañoo xam ne y a quelque chose sa chose boobu nag moom la ñu war di régler pourquoi lii di am di poser question di xoolaat askan bi lan moo tax yii nii di am ñaawteef yii nii mais boo ci posé wul question am na pare naa ci def nañ enquête jàpp nañ ko tëj nañ ko anamu ginnaaw suba génn kañ lay changé kan xamul kañ lay changé en tout cas war nañ ci wax te yu mel ni ñuy topp enquête bi di xool fu muy mujjee waaye ñun médias yi nga xam ne tamit bu mbir yu mel nii amee ñun ñoo koy médiatiser day baax des fois ñuy topp tamit ba xam fu muy mujjee ndax des fois dina am fu mu mujjee justice dina def yoonam mais ñun ñoo dul topp ba jarale askan wi que ni ki defoon ñaawteef kii kat lii moo ko ci fekk. xam nga boo gisee gars yi toppatuñu information. parce que dañu jàpp ne justice bi à chaque fois rek la muy def mooy ku ko arrangé mu jàpp tëj ku ko arrangé wu mu bàyyi. te pourtant demeewul noonu de justice mu ngi def liggéeyam waaw. justice mu ngi def liggéeyam yooyu la ñu war a bàyyi maanaam gëm ne justice bi maanaam tëddeewul njaaxaanaay donte ni nag tëddeewul njaaxaanaay ci domaine yëpp am na domaine yoo xamante ni moom war na fa yokkaat compétence am ak expérience am mais gëm ne liggéey bi da koo maîtriser ba di ko def mu xam naa rapidement léegi tey rek ndax 45 jot na dañuy ñëw rek rapidement ci saisie bu faux médicaments yi nga xam ne lu toll ci valeur u 2 millions ak fanweer ci ay faux médicaments yoo xam ne rek jàppati nañ ko fële ca région de Kaffrine plus précisément ca Nganda ca dëkk bu ñuy wax Nganda bokk ci région de Kaffrine fa lañ ko saisir faux médicaments yi tamit Sénégal bari na torop te en général moom tamit du mujj fenn gisoon nañ ko fi fan yee valeur bu xaw a takku ñu jàppoon ko fi ba bi ñu toppee enquête bi ay médecins yu nekk ci réew mi sax daal di woon nañ leen fa tuddoon yenn médecins yoo xam ne ñu ngi woon ci réew mi ñu tuddoon leen ci mbir yi mais ba tey kenn xamul fu mu mujjee faux médicaments yi ñuy jàpp. xam nga Kaffrine moom ku nekk xam na ne jegewul port faux médicaments yi ak fu mu mënti jógee rek jéggi na frontière soo ko ñëw. xam nga waxoon naa ko maanaam contrôle bi des na parce que boo xoolee tey jii maanaam Sénégal contrôle bi des na pharmacie yi contrôlé wu ñu leen ak yeneen ñi nga xam ne mu ngi dugg ci biir réew mi xam nga contrôle daa am solo de contrôle bi mooy lépp. dafa mel ni ñi ne ci biir réew bi ñoo dàq contrôle ñi ne ci frontière ba ndax li ñuy jàpp ci biir réew bi day jéggi frontière bu ñëw. xam man c'est peut-être man dafa am yoo xamante ni man mënu ma ko comprendre. maanaam war xaa corruption yàq na réew mi de. parce que dafa am yoo xamante ni heure bu amee rek sa xel war na am lu mu xalaat parce que nit day xalaat nit moom boppam dafa war di xalaat lii logique li nga xam ne yenu na maanaam parce que tey jii bu ñu la jàppewul ci frontière bi nga dikk ba ci biir réew mi ñu jàpp la ñan ñoo ëpp matériel pour contrôler ñan ñoo ko ëpp léegi le fait que nag yooyu di am te à chaque fois da nga koy dégg man bu yàggul jënd naa benn ordonnance boo xamante ni bi ma liiree date bi dañoo varié ci pharmacie te bëri na bëri Touba gi bëri na ay pharmacie yoo xamante ni bëri na pharmacie yoo xamante ni tey très bien léegi bëri na pharmacie yoo xamante ni tey ji noonu la ñuy doxee pharmacie yi bëri na kenn contrôlé leen da ngay liggéey fee ci yàgg ci hôpital ba ci yàgg jënd sa ubbi sa pharmacie contrôlé di jaay garab boo jekku bu yàqu boo jekku yóbbu fa di ko jaay askan bi liggéey ci hôpital sa amal xaalis très bien léegi nag yooyu noonu il faut que ñu ko pharmacie yoo xam ne dafa poussière waaw
léegi avec ça nga bëgg ne di nga jaay ay comprimés yu normal avec ça nga pharmacie yu graw ngay gis fii léegi nag loolu moom war nañ loolu moom dinañ ci xëy moom am xëy lañ di bëri na Sénégal de peut-être Touba nga gis mais Sénégal moo bëri ay pharmacie mais jaayam garabu mbedd nag daa mel fii doo nga la am de jaay garab moom waaw wax dëgg yàlla moom fii moom li fi am wax dëgg yàlla dëkk bu baax la dëkk bu kii la mais dañ cee war a wax voilà bokk na ci li ñuy tere mais en tout cas daal mbirum faux médicament yi bari na ci réew mi trop te war nañ cee taxawaat parce que médicament yi nit ñi di jariñoo war nañ ko contrôler xool ban genre médicament la xool ba xam baax na wala baaxul mais nga bàyyi ni mu dugg ba ci biir réew mi am ñeneen ñu koy contrôler doo koy jàpp loolu yëpp war nañ cee poser question de pourquoi ñu romb ñooñu waaw man loolu mooy sama problème il faut que ñuy poser question lii frontière ba ñëw fii il faut que ñuy poser question mbir bu xewee il faut que ñuy poser question fa mu commencé lan la def ba commencé ko nan lañ defoon dugg ci réew mi mais yooyu boo ko dul xool yii du fi ñàkk du buñ ko gis doon day kon ne doxal liggéey waaw léegi nag corrompe moo fa am wala yeneen il faut que ñuy questionner foofu man question yi dama bëgg ñu ko indi mbir bu xewee ñu poser question fa mu jógee ana lan moo tax mu jaar fii ba jàll te yéen gisu leen ko ana lan moo tax mu jaar fii jàll ngeen bàyyi ko mu ñëw yooyu la ñuy posé ña nekk te frontière bu ñu ne leen lii lu ngeen voilà mais bu fekkee dafa ñëw ci réew mi ñu jàpp ko teg ko ci ordre moom réglé ko bàyyiwaat ñi suba ñee est-ce que xam nga wax moom ñee ko bàyyi mu dugg dañoo encaissé xaalis wala déet Alioune Sarr moom mi ngi campagne ci commentaire yi Alioune Sarr ñu ngi lay ziar waaw il faut que ñu réglé lu mi ngi ci campagne bi métti nag séeréeru Sonko mi ngi ci campagne bi métti ci commentaire yi wax na dëgg de parce que ku nekk am na foofar tamit ku la neex tamit mën nga yëngal moo taxit mi ngi campagne daal xam naa ni mais daal lañ gëm ne rajo bi moom wax dëgg yàlla nekkul fi kenn ñëpp la fi nekkal mais aussi ci ay réalité la ñuy teg wax ji kenn tëbul di tatone di wax kii lii moom a neex lee moom a naqari waxee ñu pour lu neex fu ñuy tëjee rek suñu dernière information mooy li nga xam ne moom moo di accident yi bëri na de accident yi bari na trop fan yi ci réew mi gis nañ fi rek accident bi nga xam ne amoon na Fatick mu metti woon trop ñu tegaat ci ñu xëyaat dalaat benn accident boo xam ne tamit ñeenti nit daan nañ ci ñàkk seen bakkan amaan na tamit ñeenti nit yoo xam ne seeni blessé garaaw na ba ñu ngi ci diggante dund ak dee benn camion frigorifique nag moom moo rek daal di mbëkk benn oto 7 places moo mbëkk benn oto 7 places mi ngi xewee fële ca Mbour ci diggante Nduxura ak Benteñe waaw la accident bi xewee mu mel ni choc yi temps yi bari na trop tali ñoo baaxul wala chauffeur si ñoo nelawul wala effet koor gi la waaw yëpp am na yëpp nag mën na ci am de waaye d'abord rek di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo ci faatu suñu borom yërëm leen tàbbaleen àjjanaay firdawsi ci barki Seydina Mohamed mais aussi di ñaanal ñi nga xamante ñoo ci am ay ndog maanaam ñoo ci gaañu suñu borom blessé suñu borom saafara seen ay jàngoro te accident gëj ci réew mi gëj ci lool bu mënta ñàkk sax na fi gëj voilà comme ni nga ko waxee rek accident yi bëri na lool ci réew mi te dañ koy remarqué saa su nekk nag ci réew mi muy amee ci côté télé bi ñàkk normal muy amee tamit ci ñi nga xamante ni mooy ndogalu yàlla mais aussi di amee tamit ci ñi nga xamante ñooy sëfoor yi parce que lu ci nekk rek ku nekk da ciy am da cee nekk responsable ndax tey bu fekkee da nga nekk sëfoor war nga mën a am benn respect ci tali bi xam ne sëfoo ay xar sëfoo boo sëfee ay xar sax da nga leen war respecté waxantuma la ak ay nit boo sëfee ay nit tamit nga jox leen wàccuwaay mais aussi ñi ñuy jox permis c'est le moment dañ leen a war a tester maanaam aussi teg leen ci ay testé waat leen parce que des fois nit dina niñ koy waxee ni ko gars yi waxee màgg dawal gi dafa bëri léegi ci réew mi da ngay màgg rek fekk oto seen kër rek ngay dawal ba ci yàgg rek dem waa dem voilà nga dem très bien nga dem jënd sa permis dikk di dawal xam nga yooyu mën na indi lu nekk ci réew mi du ma ne nag moo indi accident yëpp mais mën na indi lu nekk parce que accident yi mënoo xam très bien léegi nag ñàkk doylu gi la tamit parce que des fois am na ñoo xamante ni man li ma gëm mooy booy dawal ba sonn amoo keneen ku la dawalal gaareel te xam ne ay nit ngay sëf safoo ki leneen lu safooy xeer safooy béton nit ngay sëf léegi tere mënoo lekk lu sa wërsëg le fait que ngay profité naan damay jël leneen lu ci bokkul mën nga cee yàqalaa li ñu leen nañu joxaat worma client yi mais aussi respecté waat nit ñi
ak oto yi maam ñi ci tali bi ñu respecté te ñoom seen biir te respecté code de la route bi mais aussi ñu respecté permis bi ñu xamante ni ñoom dañ koo liggéey ñàkk ko ba am ko mais ñu wane ci benn éthique ak déontologique bi nga xamante ni amoon nañ ko ba am permis boobu noonu mais pas nga yor sa métier di ko fooye di jaay damaa mën ak damaa mokkal ak di dawal lu la neex di fo ci kaw tali moom fuwul tali fowul donte ne nag chauffeur yi ñu ngi daj lu nekk wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ parce que am na ci ñoo xamante ni tey da ngay sawar a dugg seen oto parce que da ngay boo ci duggee da nga xam ne ñii ay responsable lañ parce que da ci am solo de pour nga dawal oto il faut que nga def sa bopp responsable parce que responsable am na yu bëri du ci dugg mais boo defee sa bopp irresponsable rek pour nga dugg ci yenn jëye yi day yomb ndax da ngay nekk ci tali des fois gars yi di njëkkante xam nga ne responsable dëgg dina xalaat bàyyi njaboot këram di xalaat war a ñibbi wala responsable bàyyi yaayam ak papaam kër ga ñuy xaar mu indi leen lu leen jox kooku dina am leneen nu muy doxee lu ay njëkkante ci tali ak ay gens yu mel noonu donc nañu veillé waat bu baax mais aussi état bi tamit gën a defar tali yi ba mu ñoŋal ba mu gën a nice pour mu gën a yombal liggéeyu chauffeur yi mais aussi gën a neexal tali bi pour que ku nekk mën a gën a respecter sa code de la route ndax loolu dafay indi kaaraange ci li nga xamante mooy accident ci réew mi dëgg la accident yi ñuy ñaan état bi ñu defar route yi waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo di dawal tamit accident yi ci weeru koor gi man damay jàpp ni que doonte doon na am avant koor gi mais damay jàpp ne des fois tamit effet koor gi daf ciy am ndaxte guddi gi en général koor gi guddi gi doo nelaw dara boo bëggee yow fajaraat nga teguwaat ci tali bi bëgg yendoowaat dawaat ba heure ndog jot tamit te doo noppalu ak tàngaay beeg coono yii nii liggéey boo gis rek dafay am heure am na waxtu boo xam ne boo fa tolloo yow chauffeur bi toogal nga noppal sa cerveau nga noppal sa yaram bu ko defee nga mën a jógaat daal di mën a teguwaat ci tali bi ndaxte bakkan moom du ay jaaxaan te bakkan du tuuti bakkan nu mënta mel rek bakkan la mais ñoom ci boppam ñoo war a xam ne du ñu ay machine nit rek la bu sonni dafa war a gaare boo sonni amoo keneen ko dawal dallul parce que fii kenn mënul jël lu sa wërsëg àdduna bi la yàlla bind daf la bindaaleeg sa wërsëg ak lu mu métti di nga ci jot léegi bul njëkkante sa wërsëg ndax damay dégg ñaaw wërsëg boo ko waree mu wër la sëkkal kon nañu bàyyi xel ne suñu wërsëg ala kulli àll dañ ciy jot mais nañ ci ànd ak dal ak xel mu sell ak gëm ci yàlla nag parce que des fois am na yooyu yàlla moo koy dogal te ndogalu suñu borom tamit kenn mënu ko moytu ala kulli àll day am mais yàlla nañu yàlla musal ci accident yu bari mu wàññeeku bu baax a baax parce que nit ñi moom dañoo bëgg di dem ak dikk mënul ñàkk kon yàlla nañ ci yàlla musal xam naa Sëñ Fallou foofu rek lañuy daal di tàggatoo ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan wala ñi nga xam ne ñu ngi déglu di leen wax rek nag wax ji lépp loo xam ne dëng na ci rek nañu ko jéggal te xam ne defar rek moom moo ñu tax a toog fii te ay ndaw lañ ay xale lañ tollaguñu fenn nag fu ñuy toogee di joxe leçon waaye nag rek yàlla moom moo ñu teg fii nii pour ñu toog di wax am na ñu dàq wax foofu di ñu déglu am na ñu dàq wax foofu toog di ñu seetaan kon ñooñu tamit dañ leen di bàyyi xel bu baax a baax Sëñ Fallou ma bàyyi la nga tàggoo rek. Warxa man damay am habitude di wax naan xam-xam ak mën-mën ak sañ-sañ suñu borom rek laa koy bàyyeel parce que bu fekkee xam-xam ki ko am ba toog ne da koo am suñu borom jox na ko keneen ku ne mugg fam toog te waxu ko bu fekkee tamit mën-mën suñu borom mën-mën goo am moom moo gën a mën ñëpp te denc nañ koo xamante ni mu toog fee mën na lu raw li nga mën sañ-sañ tamit noonu la demee suñu borom li mu sañ kenn sañu ko parce que moo sañ nga toog mu ñëw jël sa yaay yóbbu kon kooku moo sañ donc dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp comme ni ñu koy waxee saa su nekk di am mbégte ak contentement di ànd ak yow waaye itam di jaajëfal ñi nga xamante ni jaar nañ fi mooy ñi nga xamante ñu ngi doon commenté wala ñu suivre commenté wuñu waaye itam woote wuñu waaye di jaajëfal ñi nga xamante ni jot nañoo woote ak seen contribution yu am solo yooyu di wax ne fii lay amee saa su nekk di lundi au mercredi actualité commenté ngeen ci doon ànd ak ki nga xamante ni mooy El Hadji Fallou Fall mais aussi di ci feggoo xaritam ak doom baayam Warxa nga xamante ni heure bu ñëwee andi lu tàng jër ñu tasaare ko mais aussi duñ ko tasaare ci dara lu dul ni ko askan yu bëggee waaye itam ni ko askan yu soxlaa noonu lañ koy defee ci kàllaamaay kocc noonu la koy wax duñ ci français duñ ko def dañ koy kocc gars yi comprendre li xew lépp kon jërë ngeen jëf ñu leen jox di daje jërë ngeen jëf ñu jaajëfal ñëpp ñu newoon ci commentaire yi Jama Cissé suñu réalisatrice bi nam nañ la nga nekk ci ruq bi noonu di commenté ñu ngi lay ziar bu baax di la wax nga gaaw di lu si nam nañ la torop góor gi ci ruq bi moom dafa tàng torop
di jaajëfal ñëpp ñuy seetaan ñëpp ñi nga xam ne jotoon nañu woote wax dëgg yàlla am ku ci mel ni que Demba Mballo bu doon wootee fële ca Jolof waaye Aliou Sarr Sénégal Sonko moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Boli Mos ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ak Ndeye Astou ñëpp ñu doon commenté bu ñu limee dañuy juum ñu ngi leen jaajëfal di leen jox rendez-vous lundi incha allah di leen wax rek wooy leen di abonné di partager suñu objectif mooy 1 million d'abonnés fii mooy rajo Baol Média FM rajo bi nga xam ne da ngay déglu di seetaan jàppoon ne lënd la ñu ko reteew damay laaj rek non damay laaj ça dépend ci weer bi rek damay laaj ça dépend ci weer bi waaw bu ñu wariwul ñu ngi leen di jox rendez-vous lundi bu fekkee wari nañ nag après lundi lañ leen jox rendez-vous kon di leen jaajëfal di leen wax rek ngeen wéy di topp suñuy programme ci kanam tuuti Seydina Ousmane Sorang dina ñëw moom tamit teew fi bépp laaj boo xam ne am ngeen ko ci seen wàllum diine moo xam mu jëm ci koor gi ak lu mënti doon rek soo leen posé seen question dina joxe numéro bi ngeen posé seen question moom tamit dina leen tontu bu baax a baax ci kanam tuuti lay doon ay boori 14h kon di leen jox rendez-vous rek lundi incha allah comme ni ko sëñ Fall waxee bu ñu wariwul bu ñu waree nag après lundi jërë ngeen jëf. Baol Média FM kub xolam xajam ba mu tax mu foñ ak bëggam du feeñ ndaxi bañ nangu jël na cëru bañ dëgg jib tey ndam laa ngi nii ñoo ko sañ Baol Média am na ndam gay na njaay ci digg mandi fitam du ko xañ bëggam lu mu teg bëtam ndam la ca am mbottu yey ngoox du tee mu raq ndiggam pexem yàlla moo gën pexem nit ndaxam ndeysaan fa yàllay fexe kat yeggu fa ndeysaan mbokk yi su ngeen dañee kumpa ànd leen ak Baol Média FM bépp émission boo xam ne mi ngi jàll ci biir Baol Média FM te mbokk mi teew lu nga bëgg a àddu ci biir émission bi moo xam sa mbokk la ñu invité wala émission bi sax dalaa neex nga bëgg a jël sa téléphone woote ci boo yoree ñaar fukk wala ñeen fukk mën nga àddu ci biir émission bi ngir laaj li nga bëgg a laaj wala li nga bëgg a leerlu ci biir émission bi moo xam sax da ngay béggee animateur bi ba sax présentateur bi te it doo jaar ci 88 bi 628 19 05 mu naan la bësal tous 1 wala tous 2 ndax lépp Baol Média da ko programmé ngir ndimbal njaboot ngir jàppale askan wi ñu mën a tàbbi ci biir émission bi yow mbokk xarit